Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit Kawsara Fall info seen wéttal bi wóor te leer. aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa ansiraara xalxa wa rasaaya wa jinne wa seytaane wal balaaya. Mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziara di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko waaye di ziar baax tey ñaanal liggéeyaa konam bi di Serigne Amdi Khady Fall di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko waaye di ziar mboolem njabootuk Serigne Touba gépp waaye di ziar mboolem njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. mbokk yi tey la bis bi ñuy waajale gàmmu muy suba incha allahu rabbi mooy bisu gàmmu gi ñu toog fii ci pencum Medina Fall fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina di dundal gàmmu gi comme na ko maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina daan dundale. xam ngeen ne nag fii ñu toog muy penc mi fii la Cheikh Ibrahima Fall jote woon ndigal ci Serigne Touba ngir defi màggale guddi gàmmu muy gane jamono yontu bi sallallahu alayhi wasallam waaye ñu ñëw Cees nag fekk fi jàmbaar fekk fi koo xam ne sagub yoonu murid la waaye sagub lislaam la waaye sagub yoonu Baye Fall la muy Serigne Moustapha Guèye waxtu wu jot muy yaatal liggéeyu Serigne bi ci mboolem fu mu mën a doon ci réew mi ak nit ñi di ko safoo ci xam-xam bu rafet ak ànd kookub yar akuk taalibe. tey jii moo tax tey ñu fas yéene ànd ak moom jotaay bi waxtaan ak moom ci lu jëm ci guddi gàmmu gi nga xam ne moom la ñuy dëgmal. sëñ Moussa ñu ngi lay nuyu baax te di la ziara di bëgg rek nga nuyoo mbokk ñuy seetaan su ko defee nag ñu tàbbi ci waxtaan bi. tey nag li ñu fas yéene waxtaanee mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne suñ borom tagg na ko ci ay jikko waaye moo taxit suñ borom bind ñëpp moom la ñuy fàttaliku ganek jamonoom. ñu bëgg a xam yonent boobu moom mooy kan ak màggal guddeem lan lay njariñ ci ñun comme ni ko Serigne Touba waxee ci xasida yu bëree bëri. kon si Moussa nga nuyoo ñu tàbbi ci waxtaan bi. a'uuzu billahi min shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim hamdan liman bi xidamin qadin farad walam yalid wala lahu kufan ahad alxaaliqil xalqi bil ixtiyaari bi xayri xaajatin wala tiraari suma salaatu maa salaamin laa yarim ala sixaaki kulli muflihin mulim ahmada man bu'isa bil qur'ani wa afhamal kufaara bil burhani. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ni ngeen ko sàkkoo rek ñu nuyu tey jaare mboole mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ngi topp fesal gi ngeen di fesal liggéeyu Cheikh Ibra ak mboolam rawat na nag Thiès di dëkku Cheikh Ibra boo xam ne ni nga ko junjee nii léegi dafay yàgg lool di fi liggéeyal sunu borom ci sunna yonent bi waaye di ko jaarale ci Cheikhul Khadim bali ko fekk lépp fekk ko fi comme ni ko waxee. kon nag ñu fas yéene def jotaay boo xam ne jotaayu tàbbal sunu bu liggéey ci biir liggéeyam la mooy ni nga waxee séddale waxtaan wi ci ñett mooy gàmmu mooy lan ki ni gàmmul mooy kan bi ci des na mooy Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu nan la ko diglee woon nan la ko daa taxawoo agsi nag ci borom penc mi nga xam ne tey ku fi ñëw di nga xam ni islaam siggee na ci moom itam nan la doon doxalee gàmm. xam naa sax loolu moom dana ëpp jotaay waaye ñu dem ci sunu kéemtulaay kattan. kon nag ñoo ngi jël nuyoo bu sell ak ziara di ko jagleel Cheikh Ahmadou Mountakha xalifa général kullu murid mi nga xam ne lu waaye def ci lu baax mën nañoo wax ni moom la ko defal ci yoon wi ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi di ñaan suñu borom yàggal leen fi te wéral leen sottal seeni mébét waaye di nuyoo ko ziara bu baax ak a ñaanal Sëñ Amdi Khady Fall xalifa Cheikh Ibra ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina di ñaan suñu borom yàggal leen fi loolu te wéral leen. di nuyu itam penc mi nga xam ne fa lañ bawoo muy looyeen Cheikh Ahmadou Moustapha Lo xalifa Sëñ Bay Lo mi nga xam ne moom la Cheikh Ibra yabaloon fii topp si waat ko fi ba Thiès mel ni mu mel ci Cheikh Ibra. kon ñu delluwaat la rek kàddu gi incha allah. jërëjëf sëñ Moussa ci nuyoo bu jotale boobu xam naa loolu sax moo ñuy dimbali ñu xam fi ñuy jaar ci waxtaan bi ginnaaw bu ñu siyaaree tey nuyu mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne
teew nañ fi ngir dundal guddi gàmm gi comme na ko seen maam ju baax ja daan dundalee si Moussa kon question bi ñu lay laaj mooy yonent bi salaay salaam comme ni ko suñ borom taggee ci ay jikko ak tamit nan la ñuy fàttalikoo guddug yonent bi ak moom lenn ci ay jikkoom ak ni nga xam ne noonu la gën a ñëpp kooku yonent boobu nga xam ne moo tax suñ borom bind mboolem kuy mbindeef kooku lañ bëgg a xam tey mooy kan si Moussa. waaw jërëjëf kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kii wéete tedd nga mooy koo xam ne amul kenn ku sunu borom doxalewul sa digganteeg moom mooy ko naan sama digganteeg sama borom kenn dox fi déedéet loolu mënta ne kenn mënta am dara ci yàlla lu dul mu jaare ci yonent bi kenn mënta àgg ci sunu borom lu dul da ngaa jaar ci yoon wi mu tëral li Sëriñ Tuubaa di wax ni nahju nabi la koy tuddee nahju rasulillazi ma misluhu basarun nahjun bi fustu bil mafrudi wa sunani nazafatu sunnatil baydaay kaasifatun anni salaaman wa taabal xalbu kal badani salawatullahi wa salaamu alayhi ci sunnaam rek la nit mën a jaar àgg ci sunu borom ak baax itam suñ koy waxe mooy day fekk muy baax gu yonent bi gërëm lépp lum ni moo baax rek loola baax na lépp lum ni baaxul loola lum nuru nur lu baax loola baaxul kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di koo xam ni tedd nga am tax na sunu borom lu mu bind rek ci darajaam la ko bindee soo jàngee masrabu saafi fi matxi musafal kaafi Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu wax na ko ci nee na li tax ñu bind asamaan bind suuf bind malaaka yi bind mbindeef yi loolu lépp bind asamaan yeeg suuf yeeg géej yeeg jant beeg weer wi lépp ngir yonent bi rek a tax dafa mel ne sunu borom moo bëgg a feeñu mbindeef yi ci kattanam ak soppam ak bëggam ak mën a defaram lépp ci yonent bi la ko def bëgg nag nit ñi nangulee ko noonu moo tax mboolem luy tedd nga yonent bee ko boole guddi gii mu gane woon àddina nag day guddi goo xam ni sunu borom du jëf ci hasard nekkul ni sunu borom xamul woon ni bisu altine la war a doon xamul woon itam ni guddi gu war a màgg la wala yooyu la ca war a xew déedéet loolu du tombe de waaye programme sunu borom la wa rabbuka yaxluqu maa yasaa wa yaxtaaru gis na bis yëpp ndax moom moo bind bis yi juróom-ñaari bis la di tàmbalee ci altine wala di tàmbalee ci dibeer di jeexe gaaw sunu borom gis na ajuma gis na talaata gis na àllarba gis na lépp waaye mu tànn altine weer tamit ku ne xam na ne ay fan lay doon waaye sunu borom moo tànn fukki yeeg ñaar laylata yabi muy fukki yeeg ñaar loola itam tànn ko sunu borom la subhanahu wa taala loolu nag loo ci seet rek muy mbóot ndax xam nga ni tey li mu weer yi fukk ak ñaar la inna iddata shuhuri inda allahi isna asara saran fi kitabillah mu tànn guddik fukk ak benn loolu nag tax na altine raweewaat mboolem bis yëpp loo xam ni moom moo leen ko rawee ndax altine su waxee ni man dong maay bis bi yonente bi feeñ jamono yeneen bis yi ci des yëpp dañuy noppi nangul ko loolu rawee na ko bis yëpp loola waral Sëriñ Tuubaa di ñaan ci Matlabul Fawzayni naan bi jaahi zal yawmi wa jaahi man walid fiihi farum naa mislahu walam najid muhammadun afdala xalqillaahi bila taraddudin wala stibaahi di wax ni ci darajey borom bis bi ak darajey ki ci gane woon àddina kon yonent bi lay wax ganek àddina ga itam keroog guddi ga daa nekk guddi gu rëy ngëneel goo xam ni xam nañ ni am na lu ko wuutaleeg guddi yi weesu daa nañ sëñ Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu daana wax ne ñaari guddi yi yemale leen ak guddi gi leen jiitu ak guddi gi leen topp dara jaru ko mooy guddik layatul xadr ak guddi gàmm ndax li ci nekk ci ay ngëneel la tax danañ ci ñëw ci biir joxoñ yi Sëñ Tuubaa joxoñ ci ku màggal guddi gi li ngay am ndax fonk gi sunu borom fonk yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye mën nañoo delluwaat nag ci aamul fiili ci la yonent bi gane àdduna fekk fi way juróom ndax way juróom wu góor faatu na juróom benn weer faatu na bi yonent bi amee ci biiru way juróom ñaari weer loolu boog ñi xam dara ñëpp loolu lañ wax ki ci gën a jege nag Sidi Hadji Malick ginnaaw dugg na ci loolu lu bari nee na xadaa bi ab waa i
abdullahi xiina mada fi lxamri shahreni haza asharul kalimi ñaari weer soxna Aminatu bintu Wahbin ngir tënk rek diggante boobu bañ fa yàgg ndax la jiitu waaye nag loolu sax dina baax ñu dellusiwaat ci taarix ndax taarix loo ci cof rek day feeñ waaye yonent bi li Sëñ Tuubaa wax ci ni mësta jaar ci benn wayjur lu dul wayjur ya jiitu yamu jaar ay tànneef la ñu doonoon mooy kenn ku ci nekk sa xutbub jamono ngay doon mooy mboolem leer gi ba mu toxoo ca Sisa fu mu fi jaaraat ba ni mu agsee ci Abdul Mutalib ba agsi ci Abdullahi leer gi fu mu tuxu rek mbokk yëpp dañuy xam ni leer gi sunu leer gi tuxu na jàll ci diw mooy dañuy gis bu dee doomi baay la itam doomi baay nañ nangu lu mu leen gënee lu mu leen ëppee xam-xam lu mu leen gën a yeewoo lu mu leen gën a teddee ji ko loolu nag mën ngaa wàññi ba ca Adnaan mboolem ku moroomante woon am na loo ko ñeewee jàll ci Nadr Fihri Malik ba mboolem maami yonente yi yëpp àgg loolu la Sëñ Tuubaa di wax naan ci masrabu saafi fi matxi Mustafa al Kaafi di wax ne nadbun karimun salilin min kiramin salilin xuma nadbun karimun zalilun min karimin zalilin min kiramin xiyaaral xuma nu mu tënkee di béy di waaw fii saadatil usri ni mu ko dugalantee jinaas bi moo xóot waaye foofu rek dafa xam ne xadistu fii min kiramin ma ata ahadun minhum bi faaxisatin turwa anil asari bal kulluhum min nikaahin la sifaha kama xaka sawul ilmi wal axbaari fi siyari radiallahu taala anhu ne yonent bi mboolem ku leer gi masa jaar ci moom bu dee jigéen ju ko war a meññ jigéen ja du nangoo tekkil sërëm ku dul borom këram masa am maam ju masa def faaxisa ñëpp ci nikaax la ñu koy bu dee góor ñu takk geeñoo la ñu woon mos ñoo tiim jigéen juñ takkul ba loolu àgg na ci bi muy dem di dem ba àgg ci Abdul Mutalib leer gi tuxu ci moom ñi mu bokkal Quraysin ñëpp gis ni Abdul Mutalib am na tedd nga jum leen gënee ku baax la ku mën a bokk la ku yaatal la sunu borom feeñu ko itam ci seen biir xamal ko ni Makka yaa ko war a dekkalaat mooy biiru Zamzam bi fi nekkoon yaa ko war a gasaat yaa war a xoogaat kaaba gi defar ko ba mu jekk yaa war a taxawaat aj gi Abdul Mutalib laaj biiru Zamzam fan la nekk di ko laaj sunu borom saa bu tëddee guddi gént sunu borom di ko wan mu desee leer ba ñetteelu guddi gi sunu borom ni ko boo xëyee yéen waa Makka fi ngeen di tuur seen sibrit nag gileem yi ngeen di rendi sibrit yi fi ngeen koy tuur boo ñëwee di nga fekk benn petax mu fa taxaw di gës fa bég bay dal foofu la mooy teen bi ba mu ñëwee dem ci waxtu wi ñu ko wax waxtu yor fekk fa petax mi taxaw di gës Abdul Mutalib dem woowi ñu mu bokkal bàyyi ñëpp ni leen sunu borom daf maa feeñu ne biiru Zamzam googu ngeen di dégg ñuy wax dafa sakkoon ay jamono man la bëgg ma gasaat ko waaye ànd ceeg yéen ñooñu ni ko fan la wax mu ni fee ñu ni ko fu salte fee de duñ fa dem di gas te yow sax est-ce que amul la dikkal nooy toogee naan yàlla nee na man waaye moom kenn jàppale ko ci mu laaj kenn jàppale ko ci waaye teewul mu ñëw ak pastéefam ak ni ma la waxee rek lim leen gënee rawee leen ko di gas sonn ci lool saa bu gasee ba sonn ñibbi xëy amul booba kenn ku ko jàppale muy gas di gas ba yàgg mu daj or bu bari ak jamaa bu bari boo xam ni jamono yan dajee woon ak buur bi leen sonaloon ñoom sëti maam Ibrahima yi sëti Seydina Ismaila yi ba tax ñu baree bari daw ban làq ji lenn ci seeni maam ban ñoom ñu génnoon Makka ba buur boobu jóge fa waaye buur boobu nag bi mu leen sonalee ñoom ba ñuy daw dañoo jëloon seen or ak seeni jamaak yooyu maanaam seeni recherche suul ko foofu ci teenu Zamzam muur ko daal loola seen sët bii nag tey ñëw di ko gasaat ba muy gas nag ba yam ci or yi gaa yi gis muy suli or yi ñu ñëw ni ko lii suñuy maama ko fi def du woon yow dañ koy bokk mun leen waaye yéen woo naa leen ci gas bi ñëw leen ñooñu ni ko suñu yoon néew ci waaye lii moom munoo fexe ba duñ ko séddoo ñu séddoo ko waaye teewul mu wul leen kon xanaa di nga kon ne gas ñooñu ni ko gas bi moom suñu yoon néew ci muy gas di gas ba teen bi bënnaat mu ni woon suñu borom nag néew naa doole lool samay biiri mbokk jàppale wun ma te dara taxul ñu yeb ma loolu li ma ñàkk njaboot soo ma mayee ay doom dinaa rey fukkeel ba sant la ko soo ma mayee fukki doom fukkeel ba dinaa ko rey léegi comme loolu la xas ci suñu borom tàmbali koo may njaboot muy njaboot di njaboot
ba am fukki doom fukkeel ba nag mooy Abdullahi mi war a meññi yonent bi gane àdduna nag mu yëg ni leer gi tuxoon na ci moom dem ci Abdullahi ñëpp itam xam ne bi Abdullahi gane àdduna rek am na lu ko yàlla wéetaleeg doomu baayam yi ñuy tuddee Abu Taalib ak di ko tuddee Hamza ak ñeneen ñi si des ñëpp gis nañ ni am na lu nu ak Abbas ak ñi Abdul Mutalib meññi ñu gis ni am na lu mu wooteeg ñoom waaye comme Abdullahi dafa gane àdduna rafet ñu koy woowee taar yi mboolem li ñuy dàkkantele seen maam ya ñu koy dàkkantele Abdul Mutalib bëgg ko lool waaye mooy fukkeel bi te dugg di suñu borom fàttali ko la mu waxoon ni ko sa xas wa nga xasoon nisër gi def ko Abdullahi mii da nga ko war a rey loolu tis ci moom lool waaye nag mu xam ne moom moo ko waxoon te itam li mu gënee woon xeet bi rek a ngi ci moom mooy jikko yi lu mu wax def ko lu mu dëgmal ci ak Pastef te du wor yooyu yëpp dafa nekk ci moom mu xam ne doom ji bëgg na ko moo ko gënal doom yëpp waaye nag nu mën a def dana ko rey bi ko suñu borom fàttalee ñetti yoon nag bis mu jël paaka bi jàpp ci loxol Abdullahi romb waa penc mi jëm fan daan rendilee sunu borom moom noonu lañ ko tuddee woon ndax xam nga la jiitu Ibrahima di ñëw dañ daan def ku am ñaari doom da ngay rey taaw bi boo amaatee beneen téye bu beneen judduwaatee nga rayal ko sa borom bu beneen amee nga téye loolu sunu borom di net li naan wa xarraqu lahu banina wa banaata bi xayri ilmin daan rendil yàlla yi ay kii waaye bi sunu borom bëggee mu deñ Ibrahima la ko wax bi mu waxee Ibrahima ni ko rendil Ismaila sa doom damay ñëw ci rendik Abdullahi gi de waaye fi wàllu rendi am doom di ko rendi fi mu jugee loolu taqarub lañ ko defoon xurbaan lañ ko defoon léegi sunu borom bi mu bëggee loolu mu deñ comme Ibrahima moom ku war a wane aw yoon la wa tabi' millata Ibrahima hanifan ak inna Ibrahima kaana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin comme dafa war a wane aw yoon dañu ko rayal Ismaila waaye ray gi bi mu ko waree ray diisul ci Ismaila ndax xamoon na ni loolu moo am mooy nit da daan ray doomam di ko sant yàlla te comme mooy taaw moom war nañ koo ray ndax aada ju fi nekkoon la waaye ba mu demee ba koy rendi sunu borom dafa puusale Ismaila dafa am xar ñoo xam ne ndekete sunu borom dafa bëgg bu ñu demee bay santati ñu bañ a rey mindeef ndax mindeef ku ko rey doo ko lekk ku rey sa doom doo ko lekk mu wuutale fa am xar ngir ñu xam ni cant yàlla yi bahimatul an'am lañ ci war a rey mooy gilleem wala nag war a xar loolu nag ci lay wéyee ba léegi léegi nag ñu dem lu yàgg Abdullahi gane àdduna te Abdul Mutalib moom waxoon na ni su ma amee fukki doom danaa ko rey mu jàppaat loxoom delluwaat fa nga xam si deret nekkatu fa woon ndax gëj nañ faa rey kenn ca maam yi ba léegi waaye nag gën a rendi di ci tiimale deret ji ak fan yi wékk boo reyee ba noppi deret ji di siit ma nga fa paaka ba itam ma nga fa mu waaxu nag ngir yóbbu ko fa nit ñi ni ko foo jëm mun leen fële ñu ni ko loo fay uti mu ni damaa waxoon sama borom su ma amee fukki doom danaa rey benn bi te Abdullahi mooy fukkeel bi suñu borom a ngi ma koy soññi dama ko soññaat nit ñi ni ko Abdul Mutalib loolu ëpp naa def ndax yow loolu soo ko defee da ngay dekkilaatal la sunu maam Ibrahima dindi woon ndax rey sa doom Seydina Ibrahima dindi woon na ko ba tabaski xar la ne rey mun leen waaye man moom laa waxoon sunu borom xikam bi sew boo xam si nañ ko diglu di ko digluwaat wax naa fee ni sunu borom li mu bëgg ñu rey ko fexe na ba indi am xar nañ jàpp xar moomu moom bi mu ñëwaatee ngir war ko rey nit ñi téye ci loxoom ni ko doo ko rey ndax boo ko reyee loolu day delluwaat yow ni nga mel ci biir xeet wi ñëpp di la topp nga am karaama am tedd nga soo reyee sa doom ku amati fukki doom day rey fukkeel ba bu fi indi loolu mun leen kon nu may def ndax jaaxle naa ñu ni ko da ngay bàyyi ñu dem laaji ji koo xam ne mën naa seet xamoon na téere yu njëkk yi yoroon na tawret mu xool ba xam nan la ñuy def ñu laaj jenn jigéen bi ñu demee laaji ko mu ni leen rek ay tax ngeen bañ a rey xale bi mooy da ngeen di teg nii juróomi gilleem bind turu gilleem yi ci benn bant bind turu Abdullahi ci benn bant bu ngeen defee turu Abdullahi dëppandiku gilleem yi dëpp ngeen rey juróomi gilleem di ko def ba keroog fu tur wi di turu Abdullahi di dëppandikoo gileem yi dëpp fu turu Abdullahi di dëppoo gileem yi dëppandiku ngeen doog a bàyyi bi ñu ñëwee Abdul Mutalib daa bale ay gileem ne leen kon bismillah ñu tàmbali gétt gi di génne par juróomi gileem saa bu nu defee nii bant bi dal ci Abdullahi ñu rey juróomi gileem ñu defaat bant bi dal ci Abdullahi ñu rey juróomi gileem ñu defaat bant bi dal ci Abdullahi ñu rey gileem ba rey téeméeri gileem xam nga fee sunu borom xar la bëggoon ñu rey ko waaye mu ngi ñuy wanaati nam ni gileem dafa bokk ci cant gi mooy bu ngeen may santate di leen rendi gileem bokk na ci mu fexe ba ñu rey téeméeri gileem bant bi doog a dal ci gileem yi Abdul Mutalib ni bu leen gaawtu
def leen ko ñetti yoon ñu def ko ñetti yoon bant bi dal ci gileem yi mu ne kon baax na ñu fees gileem yi toj ko ni duñ ko tere kenn tan yi ñëw di jël ngoob yi ñëw di jël bukki yi di jël nit ñi jël li ñuy togg ndax téeméeri gileem moom ndawal gu bare bare te Abdul Mutalib yàlla da koo teraloon loolu moo tax Abdullahi des fi te ndekete Abdullahi moom buñ ko faatoon yonente bi du ñëw waaye ngir wane ni yonente bi Ibrahima ay maamam moo jàngale ni ñuy tëbaskee waaye daanaka ni ñuy gàmmoo itam Abdul Mutalib ba ko jàngale waale ci teraanga ji musal Abdullahi kon looloo tee ñu rendi ko moo tax salawaatullahi wa salaamu alayhi da wax ne danaan ana ibnu sabihayni man maay doomu ñaari ñen waroon a rendi ndax benn Ismaayil ay sama maam waaye Abdullahi moo ma jur moo tax man man maay doomi ñaari ñen waroon a rendi waaye bi mu fi desee moom Abdullahi dañoo dem utal ko soxna ndax xam nañ ni leer gaa ngi ci moom bi ñuy dem daje nañoo jigéen joo xam si ab yahud la nee na leen biñ koy utali soxna kër ay nijaayam muy banu Hashim daje nañoo jigéen joo xam ne bi mu gisee leer gi ci Abdullahi ndax jigéen day gis leer bëti jigéen maam day gis leer mun leen may leen ma seen doom ji ma jox leen nangami àndaari wurus fukki àndaari wurus ak ñaar ñooñu ne ko déedéet kii dañ koy yóbbu kër nijaayam takkale ji ko soxna mu ni leen kon ndax du ngeen fexe moom xam nga boobu diine melul ni mel ndax du ngeen fexe ma koo jox maanaam mu ànd ak man ñu ni ko déedéet kii ci ay maamam ba léegi duñ tiim jigéen juñ takkul mu bàyyi ñu dem ba àgg ñu may ko Aminatu bintu Wahbin ba mu am fa ay fan mu wàññi ko waat ban tollaat dëkk ban tolloon ak nijaay ak bàyyi ko gunge woon ñu gisaat soxna si faalewu leen ñu ne soxna si yow bi ñu fi rombee doon dem yaa ngi ñu topp ba fee naan ñu may leen ma seen doom ji may leen ma seen doom ji ñu wàññi ko waat mu ni leer ga ma doon gis si moom gisatuma ko ndekete gis na ni leer gi tuxu na ci Aminatu bintu wax na Abdullahi ñaari weer rek la fi war a defaat faatu gis nga kon daanaka yonent bi amul kum bokkal ndey amul kum bokkal baay kenn la ci Abdullahi kenn la ci Aminatu bintu Wahbin waaye Aminatu bintu Wahbin ci saase la tàmbalee gis malaaka yi di ko feeñu ngir xamal ko ni kii sa biir bokkut ak ñi ci des am na lu ko yàlla wéetale moo tax jigéen ju teel a ñeme la jigéen ju teel a gis secret am na ci salaatu ala nabi yi salaatu goo xam si dañ naan allahumma salli ala sayidina wa maulana muhammadin lazi yasmahu ummuhu tasbihahu wa huwa fi batil arham ni sunu borom jullil te sëlmal yonente bi nga xam ni yaayam doon na dégg muy sabba te boobu mu ngi ci biir ëmb salawatullahi wa salaamu alayhi Aminatu bintu Wahbin itam nee na mësta yëg lu jigéen di yëg ci coonoy ëmb wala métit wala jafte wala dara ba noppi yonente bi daana ko wét li nee na bi yonente bi nekkee ci biiram itam daana dox dëgmal foo xam si jigéen ñi dañ faa nekk di xawaare wala ñuy fo nee na Seydina Jibril feeñu ko ni ko yow fee waroo faa dem wàññikul jaaral beneen bedd wala foo xam si caaxaan dafaa nekk nee na itam daana toog dara feeñ ci yaramam Seydina Jibril feeñu ko ni ko muural sa yaram ki ci yow a tax muural sa bopp moo tax bi loolu nag moo laytaay gane àdduna gi ma doog a dikk nag guddi gi mu war a gane àdduna keroog Makka kenn nelawul waaw te kenn waxul kenn dara waaye dafa mel ne ñëpp dañ ñi leen am na gan gu rëy gu war a ñëw wala am na lu rëy lu war a xew loo xam ni waree su koo net li kenn ku ne sa bëtu bopp moo la ciy doy ba nit ñëpp dañoo génn jaww ji lewet tàngul seddul xar yi sax meemu ji googu guddi gilleem yi jooyuñu soccet yi yëngatuwun ci guddi gi ni tekk ñëpp daal ni waaw moom li may yëg ndax yéen a ngi koy yëg mel na ni daal àddina dafa dal goo xam ne daal xam naa li war a ñëw lu rëy la seetkat yi seet di gisaane waaye mënuñoo gis li xew ndax suñu borom tëjoon na xibaaru asamaan ba jinne yi daan dem sax di for ay xibaar malaaka yi suñu borom day na jox ndigal ni leen bu kenn rombati mulku di jege malakut ndax dañoo war a nëbb xibaari asamaan kenn waru koo jot seetkat yi bu ñu seetee duñ gis dara jinne yi bu ñu yéegee gis malaaka yi jël ay jum di leen ko sànni loolu la ñuy nettali sóotu jinni inna kunna naqudu minha maqaida li sam'i wa man yastami al an yajid lahu shihaban rasada shihab yooyu jum yooyu malaaka yi leen ko doon sànni ngir ñu bañ a xam xibaaru asamaan moo tax kenn xamul lu war a xew waaye ñëpp a ngi toog nag di xaar kon xibaar bi lu mu war a doon asamaan si itam leer nañ nit ñu toog ba yàgg am ñu ne man daal man jaaxle naa dara ñëwul de kenn ku ne waa ngay séenu ñu ne waaye daal man maa ngi dem tëri waaye lu xew na ngeen ma yee wax ma ko waaye ñi demoon tëri ci sax dañoo jékki-jékki ni tëdd waaye mun noo nelaw kenn mënta gëmm bët ñu jékki-jékki te loolu màkk gi yëpp la ñu jékki-jékki ba yàgg rek
bi fajar gi di joxente guddi gi loxob tàggoo mooy guddi gaa ngi dem fajar gaa ngi ñëw ñu gis genn leer gu bàyyi ko ci néegu Aminatu bintu Wahb ni car leer ba dal ci kaw asamaan wàccaat ci suuf écrasé mboolem lu doon xërëm ci li wër kaaba gi benn donj leer dal fa ba noppi itam mboolem pàkku lislaam boo xam ni nitu yàlla war na faa taxaw leer gi dafa sare àgg fa ba ci pinc mii fi mu toll bokkoon na ci sama nattukaay man pinc moo xam ne leer gi nee na fa tàcc ndax fu mu ni tàcc rek foofu nitu yàlla fay dëkkee loolu Sëñ Tuubaa di wax ne wa min ajaa'ibin min abdillahi ëpp na loolu waaye dama koy def mu xaarana li ñuy tuddee xeetale jinaas wa min ajaa'ibin min abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaxin adaa ardahu bil awliya ila alqiyamati wa kullal waliya sunnanuha wasaanaha an bidaai tabsiru qadimu bi fasdahi waaye leer gi nee nañ keroog mboolem pinc lislaam leer gi dal na fa loolu nag la Sëñ Tuubaa di wax ni sata ayna wulida xayru nabiyin qad bada salla alayhi man hada fuaadahu bil xikami nuurun azimun qad yara bii xusuura qaysara man kaana fi umil qura makkata xayru xurumi keroog bi leer gi ne tàcc nit ñi dañoo gis loo xam si keroog palab Qaysar ba gars yi dañoo taxaw màkk di ko gis comme ni ma la ko mën a waxee daal mooy nit da doon toog fii di mën a gis capitalu Mali ci guddi googu te loolu lu sori la te gis gi nga koy gis itam du caagi ne lu ci mbedd mi ci wet gi da nga koy xamaale mooy tey soo fa doon dem da nga naan buñ jàddee nañ gis ak ëkk te buñ jàddee dëgg-dëgg dañuy gis ëkk boo nee bu doxaatee ne mbedd mi di nga fa gis garab buñ jàddee da ngay gis garab mooy leer gis gi nga ko doon gis moo tax nit ñi xam ne am na lu xew ci googu guddi leer gi daal di dellusiwaat salawaatullaahi wa salaamu alayhi bi mu ko ne àdduna itam ni ko jaamub Abdul Mutalib bi ñëwoon bégal si Abdul Mutalib nga xam ne bi mu ñëwee ni ko Aminatu bintu Wahb am na gan da koo daal di goreel ci wax googu Abu Jahlin goreel na ci moom itam ab jaamam maanaam mboolem ñi yëg xibaar bi ku dem te fekk ab jaam nga woon boo xam ne yaa doon assisté maanaam yaa doon taxaw Aminatu bintu Wahb bi keroog ba nga demee ca kala moom ba wax ko gane àddina gi dalaa goreel ngir bég gu nu bég salawaatullaahi wa salaamu alayhi keroog itam mbooleem empire yi fi nekkoon te nit ñi daan leen yéemu guddi googu am na gàcce gu nu am moo xam sawara wa nekkoon furs la wala palais Kisra bala wala aynu saawata wi nga xam ni ay junni at ma nga fa di bëtu ndox bu nit ñi root te du giim ba nit ñi dem di ko jàppee yàlla sawara wee nga xam ni waa furs ña ngi ko daan jaamu ngir ay junni at sawara yu fayul keroog ci guddi ga sawara daa fay ndox ma ngiis palais Kisra ba lu mat fukki étage ak ñeent daanu ci lal ba buuru Kisra di toog lal bi nga xam ne ku jiitee furs yaa fay toog lal ba dafa damm ñëpp nag nii guddi gi lu xew mboolem jeexital yu ñu waxoon ni yonent bi bu feeñee dana am bokkoon na ca yërëb yonent yàlla Yaxya mais xam ne newoon nañ guddi googu téere yi israiliyaat yi newoon na guddi gi yonent bi war a jiite àddina ñëwee da ngay gis deret ji li muy wow deret ji day tooyaat xëpp di siib mel ne tey dañuy doog a jëm Yaxya téere yëpp daal kii yi ñu waxoon guddi googu feeñ na waaye nag kenn xamagul fan la feeñ ci pàkki suuf waaye waa Makka nag moom ñoom ñoo ko xam moom waaye gis nañ yooyu jeexital kon noonu la guddi gi meloon bi mu ganee àddina moom itam salawaatullaahi wa salaamu alayhi li Aminatu bintu Wahb wax nee na daa daal di sujjóot ñaari yoon yëkkati loxoom ci kaw tudd baatub seere yi laa ilaha illa allahu te nee nañ mboolem li ànd ak jigéen doom ji doog a dikk àddina ba tax nit bu ko laalee raxasu yonent bi àndu ceeg dara salawaatullaahi wa salaamu alayhi ànd ak xet gu neex bët yi li war a mat lépp itam mat kon kooku mooy salawaatullaahi wa salaamu alayhi ci guddeem googu xam naa ne bu nu waaxoo ci li ci sëñ bi wax waaw waaye kon kooku mooy xayru xalqullaahi bu ñu jëloon kawaram teg ko ci balance jël mbindeef yëpp ak seen alal teg ci balance kawaru yonent bi wat leen rëng ji fu waay tool dina ko dégg Sëñ Tuubaa nee na man zanna annal muntaxa mislul wara fa huwa xumrun qalbuhu maana wira sëñ bi nee na bu dee am naa ku ma mën a jàppee ab dof mooy ku jàpp ne yonent bi ak mbindeef yee yem yemut ak mbindeef yi ci dara maanaam yàlla ko bëgg a yebal ci ñun rek jox ko sakkalam moo tax Muhammadul Buseyri ni ko kayfa tarxaa ruqyakal anbiyaa yaa sama an maata walat ha samaa lam yusaawuka fi ulaaka wa qad xaala senan min ko duunahu wa sanaahu innama masalu sifaatika lil naasi kama masalu nujumal maa ni yonent bi yow yàgg yonent yi tur ngeen bokk
mooy dañoo dañ leen di tuddee yonent bi di la tuddee yonent bi waaye ñoom ni ñuy misaalee sa mbir mooy ni ndox di misaalee bidéew boo ñëwee tim nii géej gi da nga ci gis bidéew yi marqué ci waaye bidéew yi nekkuñu ci ndox mi de bala nga xam na ngaas ko bidéew yaa nga ca kaw a kaw a kaw waaw loolu nag ñoom noonu la ñuy misaalee yonent bi ñoom waaye yonent bi bokkul ak ñoom Sëñ Tuubaa wax na ni muhammadun afdala xalqillaahi bila taraddudin wala stibaahi nee na mbindeef yàlla yi gën gi leen yonent bi gën nee loolu du lu ñuy werante wala lu ñuy déng-déng wala yooyu ba pare ak lënt amu ci itam sallallahu alayhi wa sallam kon danañ ci dugg si waat ci yaakaar naa ni ma jox la ngir laa si waat ñu xool ba xam foo may jaarale. waa kay jërëjëf sëñ Moussa ci leeral yu am solo yooyu waxtaan wi am na solo te it leeral nga ñu gën ak jamono laata yonent bi gën a jamono li ci xewoon yëpp ak bi mu gënee jamono li ci xew waaye ki nga xamante ni mooy Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul di Xaadimu Rasul di wutaatu yonent bi ci kaw suuf moom it gën ak jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko dundal ba sax bind na ci lu bëree bëri xam naa ne loolu nga ñuy foofu nga ñuy tàbbil Serigne Touba nan la daan dundalee gën ak jamono yonent bi ba xasida yi nga xamante ni bind na ko ak wax yi nga xamante ni wax na ko ci yonent bi yaakaar naa ne mi ngi wax ak ki nga xam ne xam na ko ci kàddu ga muy waxee ak moom ak na muy waxee ak moom ak ca fa mu koy jaaree ci ay wax ak la xewoon ca gën ak jamono ko sëñ Moussa. waaw jërëjëf Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu ak gàmmu nee nañ ama asas ahyaytu mawlid nabi fii asasi te loolu mooy at mi Mamor Anta Sali nelawee nee nañ ci la sëñ bi taxawal gàmm mësu koo bàyyi kon gàmmoo fi njëkk màggal te màggal ne daana ko digle waaye gàmm moo koy defal boppam te fonk gi mu fonk yonent bi ak ëppale gi mu ci ëppale ñëpp cër looloo waral itam wala rëy gi mu ci rëyle cër ndax waxtaan maanu gi baax na rëyle gi mu ci rëyle cër moo tax itam mu joxoon weeru gàmmu daraja ji mu ko jox dana bokk nag ci mboolem ku mas a bind ci weeru gàmmu li ni bind lépp soo ko dugaloon ci géejug Sëñ Tuubaa li mu bind ci gàmmu loola diig ca ndax àggoon na ci weeru gàmmu gu nekk da koy beral xasida yu mu ko bind yoo xam ne weeru at mu ñëw mu ci nekk rek mu beral ko xasida yoo xam ne da koy bind yawma mawlidi haza yasru rasulallahi xatti bi mawlidi da koy tuddee nu ne léeg-léeg mu tuddee ko laylatu yabi mooy guddi fukk ak ñaar lu nekk rek dana ko tuddee di ko màggal te saa bu masaa na ñëw ñi xam ak mbégam dëgg dañuy gis xaar kanamu sëñ bi ni muy bellee ci weeru gàmmu gis itam ak tabam ni mu ci yokkoo mboolem lu ko waaye daan nga dàkk ñaari weer yi di ko ci laaj weeru gàmmu wala weeru koor ndax saa su daa ñëw sëñ bi yokk ak tabam sax naka jekk nit ñi xam nañ ko ndax wajaal yamini ka sahabin fii saqa maymunatin fii shiddatin wa fi raqa sunu borom na nga def sama tab mu mel ne niir ci joxe niir a dàq joxe fii sëñ bi nee na nga def man sama loxo mu mel noonu ci joxe te loolu nag ma ko defal fii shiddatin ci bu jamono taree wa fi raqa ak bu jamono neexee waaye teewul bu guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkaan da daan génn di ko ànd ak nit ñi comme ni ñu ko nettalee def ñetti kuréel yoo xam ni ñii dañuy yëkkati fukki bayit ak ñaar ci jës bu taxaw ñii yëkkati fukki bayit ak ñaar ci mawaahi bu taxaw ñii yëkkati fukki bayit ak ñaar ci muxaddamaat taxaw suñ taxawee ñee yëkkatiwaat noonu lañ koy def ba gàmmu gi jeex muy wër moom sëñ bi ñii màggal guddi gi bokk ci ñiy joxe bernde yi ak di leen xëpp sikki ñiy jàng xaside yi ak di soññee ci kurus yeeg teewlu geeg dal gi boole ceeg moom itam dañuy gis muy jaabante ci biir kuréel yi kenn du téye loxoom nag waaye kurus gaa ngi ci loxoom muy dem ak dikk di jàng di tari waaw di tari di bernde di séddaleel boppam ànd ak cawarte goo xam ni dañuy xam ni ku kii rek mu ni baa fàtte woon ni tey mooy guddik sama sang bi nga nekk àddina sama sang bi ba loolu fàttewu leen ko fiir gi mu fiir ci yonent bi tax na wenn waxtu du kenn mënu koo jëw ci ëtt yi te bu nekkee ci kees gi ba yàgg mu ni tarfet jaar ci geneen kees di xool ba xam kees yëpp a ngi dox am na ci nee génn guddi goo xam ni taw bi dafa jaar ak ngelaw sëñ bi jékki-jékki déggatul riir mi mu ni ana ñi doon taxawee guddi gi lu waral mu faare ñu ni ko taw bee kii sëñ bi delluwaat ci biir kees yi son nit ñi nañ leen génne taw baa ngi ci li mu war a ne leen ci li ngeen war a ne maanaam nanguwul kenn tëdd nekk ci guddi gi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam
nga xam ne moom ni mu xamee yonent bi su dikkul woon moom sëñ bi dana am ci yonent bi lu nëbbu lu kenn dul xam te loolu mot a werante ndax wa innaka la ala xuluqin azimin yàllaay tagg yonent bi nit ñaa ngi doon waaj naan wa innaka la ala xuluqin azimin bu ko Sëñ Tuubaa extrairul maanaam loolu dañ ko compressé bu ko Sëñ Tuubaa extrairul woon day jafe ñu mën koo xam waaye demal ca muxaddamaat ba mu ko bëggee extraire ngir wax la lan moo waral sunu borom di tagg yonent bi dafa jël wa innaka la ala xuluqin azim jël waaw gi bind ci fukki bayit ak ñaar jël alif gi bind ci fukki bayit ak ñaar waaye ca biir la lay waxee ndekete li dëxëñu ci biir wa innaka la ala xuluqin azim mooy boo ko extraire ndekete plan àddina ak alaxira la nabiyun lahu sha'nun azimun mubayinu huwa al mustafa al muxtaaru wa huwa al muayyinu nubuwatu xablal baraya xadin jalat lahu sabq eenal jadd fi tiini yazalu léeg-léeg mu ni najidun majidun muusilun man lahun taxa muallan wa mifdalan wa mu'lin nefali wa ibxaa'i wa fawti bi laana léeg-léeg mu ni naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun léeg-léeg mu ni jawaadun karimun bil makaarihi yoxsinun maanaam najibun adibun su xayaa ndekete jikko yooyu boo ci jël rek mat cee bindi téere nekkate loolu moo dëxañu ci biir wa innaka la ala xuluqin azimin waaye moom ngir mën la koo jàngal mooy day jël wa innaka la ala xuluqin azimin bayit bu ci nekk mu dugal ca ci ay jëf yoo xam ne benn bu ci nekk rek doyoon na ndax alxayaa min al iman mu ni suu xayaa in muhadabu tabe mu ni saqiyun bi laa mannin maanaam ni mu extraire jëmmi jikko yonent bi ba tax sunu borom ni ko wa innaka la ala xuluqin azimin da ngay jàng muxaddamaatul am daa doo ko xam ne ndekete suñu borom lim ñu wax dañ koo junj rek dégg nga kon noonu la ko doon taxawoo ba noppi nag wax ci guddi gi loo xam ni tax na nit ñi war a màggal guddi gi ndax dafa wax ni laylatu mawlidin nabi laylatu maxwi riyabi laylatu maawi taabi laylatu maxwi taabi wa tuhrisi taasumi nee na guddi ga nekk àdduna ko yonente bi mooy guddi far ay riyab mooy liy nekk ci xolu nit ba tax mu koy sawarloo ci mooy benn da koy sawarloo ci sàngara wala mu sawarloo ko ci tiim jigéen jum takkul wala mu sawarloo ko ci neenal waxtu wala mu sawarloo ko ci laal loxoom luñ ko tere riyab gàkk-gàkk xol la sëñ bi nee na guddi gi mooy guddik far riyab te dana ko waxaat ci biir nee na laylatu maawi taa bi mooy guddik far coona tey guddi gi képp ku ko màggal mën nga cee góobee loo xam ni liy sonal ab julit di ko tee dugg malakot wala di ko tee maneeg boromam guddi gi mën na koo far te sëñ bi nee na waturi si ta asumi aji nuur ci ay bakkaar guddi gi mën na koo setal ni bihan najaatu wal falaax maxa sururin wa najaax biha rabaaxu wa salaa ma andi fa ay neqami ni guddi gi ak mucc da cee nekk ak tonow te ñaar yooyu nag baax na mooy mucc ak mus ñaari miim yooyu mucc ba noppi mus waaw sëñ bi nee na mu ngi ci guddi gi nee na mbégtee ngi ci mbégte moo xam si mucc na ci xam nga léeg-léeg mbégte dana àndaale ak bakkan def lu mu war a def daa léeg-léeg am ñuy feetu ñoo xam ne boo xëyee fan doon feetu lu yàlla sib rek nga fay fekk guddi gi nag moom loolu bokku ci ba noppi sëñ bi nee na ak yeewu ci ak baax maanaam takku sa bopp ci ak baax mu ngi ci guddi gi boole ceeg fekk mboolem luy metti wax nag ci guddi gi nii li ma doon junj xawat xawaari xabadat ani ruwaati sabatat ka misli naarin ut fi at mahamiha i daqami wa ayni saawat allati qad azumat wa jallati lil fursi qabla al millati wa suyirat kal adami wa kan qidaadi suhu bi tardan li ahli riyabi an sami axbaari nabi wa rajau bi nadami ñetti bayit yooyu ba ni mu jàllee dafa wax ni guddi gi dafa làq ay ngëneel yu ci nekk yoo xam ne ay yu xotti baax la yu ci feeñ yoo xam ne nettalikat yëpp saxal nañ ni loolu koy amoon na ndax dafa am ñu ko fekkee ñoo xam ni nii ma la koy waxee guddi googu lu nekk rek nit gis na ko ci ay secret ba noppi ba nit ñi xëyee gëmmantuwunu maanaam ngir fayaat bis comme léeg-léeg nit dina bañ a nelaw guddi gi ci topp nga xam ne day gëmmantu ndax nelaw ma démb waaye guddi googu kenn fayu ko ci nelaw mooy li xewoon sëñ bi nag nee na guddi googu nit ñi nett nañ ci ay nettali yu sax te bokk na ci sawara woowu nga xam ni
dañ ko doon xamb ay junni at sëñ bi nee na fay na kamis li naa ne ut fi at wax na itam waa ayni saawata lati xat azumat wajalati aynu saawata benn bëtu ndox la boo xam ni nit ñi dañ ci daan rooti waaye yonent bi mu ganee àdduna mboolem fu ab xërëm nekkoon rek bu nit ñi daan jaamu wala lu ñu mën a tuddee ay manasik yu nit ñi daan jaamu loola guddi googa loola fay na bu dee xërëm bu daan tiim xërëm ba daanu na bu dee ndox mu daan jaamu ndox ma ñiis na bu dee sawara wu daan jaamu sawara wa fay na waaye aynu saawata ca la bokk te sëñ bi nee na lu jiitu yonent bi ñëw waa fursu ñoom ñoo ko yoroon di ko doxal waaye wasu yi rat kalaada bi dafa mel na lu fi mësta am mooy ñi ñëwoon doon xool ni ndax est-ce que fii la aynu saawata nekkoon ndax ndox mi ndox dina ñiis sax fa mu nekkoon nga gis tepp-tepp bi waaye foofu dafa mel ne fii fu ci digg noor la ñu ne ni suuf si mel noonu la aynu saawata mel wakan xidaa di suufi bi taddan li ahli rija bi ak niñ doon joxañee niñ doon xëppee jumi sawara yi ña daan yéeg an sami axbaari nabi ngir déglu ay xibaar mooy jinne yi ba noppi nag doog a ñëw ci satan ayna walida ni ma ko waxee woon léegi nga xam ne bi mu ganee àdduna leer gu mag daa wër keroog àdduna ku fi nekk rek gis nga leer gu bawoo ci kaw asamaan si te loolu gën ak àdduna salawaatullahi wa salaamu alayhi moo taxoon bi ci des iwaanu kisran sadaha mabbu gi paleb kisra ba mabbu te sëñ bi nee na samkun lahu fartafaha naxwa sawaanu karimi boo masaan taxaw tabax bi moo rawoon World Trade Center moo ko gënoon a gudd da ngay xool ni lii escalaalu asamaan si nit ñi dañ daa wax naan seen tabax bi laal na asamaan si ñoom àggoon nañ ci wax bu àdduna day tukki sax tabax ba du daanu ba nit ñi mujjoon koo gëm ndax dëgër gu mu dëgër waaye keroog bi yonent sallallahu alayhi wasallam ganee àdduna tabax ba daal di mabbu lu mat fukki étage ak ñaar daanu ca ba noppi fett gu rëy goo xam ni wóolatu la dëkkee noonu lay mabbe ba tey boo demoon dootu ko gisati loola ci guddi googu la xewoon lal ba nga xam ni ku mas a toogal Kisra di fa buur nga xam ne ki daan toog ci buuru Kisra la ñuy tuddee yaakaar naa la ñuy tuddee Kisra wala Xaysar waaye keroog lal ba muy toog dafa daanu ba mu detteelu moom buur ba mu fa fekkoon loolu yëpp nag ci kiimaane yi guddi gi la léegi nag moo tax Sëñ Tuubaa moom wax ni guddi gu mel nii màggal ko dafa war mawliduhul muazzamu mubarakun muhtaramu taazimuhu yanxatimu ala sawit taqaddumi nee na guddi gi yonent bi dafa barkeel te dafa wegu fi mu ne guddi gi ku juum ba def ci bàkkaar bi day mel ne junni bàkkaar ndax sunu borom day wax ni day xamal malaaka yi bërëbu nit yàlla yi boo fa mooyee moo gën a rëy ak mooy ci lu dul bërëbu nit yàlla waxtu yi nga xam si day waxtu yi tedd lu mel ne waxtu àjjuma soo ci mooyee wala guddik àjjuma day gën a rëy ci geneen guddi weer yi sunu borom tànn tuddee leen weeri xaraam su ci nit ki mooyee bakkaaram day fulu lu mel ne ñeenti weer yi mu wax ni minha arbaatun xurum inna iddata shuhuri inda llahi isna asara shahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wal ardi minha arbaatun xurumun mooy sulqaada wa sulhijja wal muharram wal rajab fi mu toll yooyu mooy ci yàlla bakkaar bi day gën a rëy moo tax sunu borom ni falaa tazlimu fiihinna anfusakum waaye guddi gu mel ne guddi laylatul xadar guddi gu mel ne guddi rajab kasi rajab guddi gu mel ne nisfu saabaan guddi gu mel ne laytu mawlidi nabi ku ci def bakkaar ba day rëy ndax dafa bokk ci yéen wormaal muxtaramu dafa wax ni mubaarakun muxtaramu al muxtaram mooy lu ñu wormaal soo ko bëggee dégg da ngay dégg naan baytillaahil xaraam alxaraam jooju nga ciy dégg bul ko firee laan lu araam de mooy lu ñu wormaal di déglu shahrul xaraami mooy weer yi ni wormaal di dégg xurumatillah mooy lu mel ne pàkki nit yàlla yi ñoo ko tuddee xurumu màkka baak màkkata xayru xurumi yooyu mooy fu nu wormaal waaye sëñ bi nee na guddi gi yonent bi da cee dugg mubaarakun muxtaramu mooy lu ñu war a weeg la nee na kon taazimuhu yan atimu ala sawi taqaddum mi mboolem ku jiite mbooloo màggal ko dafa war ci yow waaw léegi nag wax ni taazimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bihi diyaadilul minnati li muxlisin muazami nee na màggal ko ci sunna dañuy womat jëme ñu àjjana mooy màggal gin koy màggal ci sunna dañuy daal di teg ci yoonu àjjana ndax dox bu gaaw la ñuy dox jëm àjjana te suñuy xéewal itam ci lay dolli ko ndax la in shakartum la azidanakum ginnaaw dañuy sant yàlla ci yonente bi ndax tey ab jullit boo ko laajoon ni ko ana gën xéewal moo ëpp ci yow yonente bi
danaan déedéet mooy suñu xéewal gi gën a rëy kon nag ak xéewal dañ ciy sant Sëñ Tuubaa nee na an ni'matu in sukirat xarrat wa in kufirat farrat xéewal boo ci santee mu sax soo ko weddee mu dem kon dañuy sant yonent bi ba léegi ci xéewal gi ñu ko suñu borom defal ginnaaw nangu na ni mooy waaye sëñ bi nag nee na li tax cant gi ñu mën a dolli ko ay xéewal mooy dañ koy mën a sant ci sunna te mooy ko nii njabootu Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina defee tey penc mi boo ko wëree rek nga xam ni nitu yàlla ko mag a mag a mag moo fi nekkoon xam naa dañ ci dikk. jërëjëf sëñ Moussa xam naa ne wax dëgg yàlla leeral nga ñu la ko dalee ci yonent bi ba mu gënee jamono ak màggal guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tawfeex yi ci am ak Serigne Touba li nga xam ne tënk na ko ba bind na ko ci bayti xaside yi xasida goo ci dugg Serigne bi mi ngi wax ci yonent bi loo xam ne boo ko déggee da ngay xam ne bëggam yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñ na ci xasida gu muwaay bu sëñ bi bind na ko ba mu àgg te tudd ci turam te junj na xam nañ ne moom lay waxal kon xam nañ Serigne bi fi mu toll ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu daan dundalee gàmm waaye comme li nga wax léegi rek jàmbaaram jooju di maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina tamit moom it am na nu mu daan dundalee gàmm fii ci Thiès fii ñu toog tey mel na ne am na ñu fi daan jotaayool ci yenn mag ñi nga xamante ni ñi mu bokkal diine ji la ngir màggal guddig yonente bi sallallahu alayhi wasallam tey jii moo ñu indi fii tey ci pencum Madina Fall maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina nan la daan dundalee guddig yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax moom kat boo tuddee Serigne Touba boo tuddee yonent bi tudd Serigne Touba waaye boo tuddee Serigne Touba tudd maam Cheikh Ibrahima moom it nan la daan dundalee guddi gi. waaw jërëjëf li ñuy njëkk a tàmbalee rek mooy boo xoolee biir kër njabootu Cheikh Ibra tur yëpp yonti bee ko moom Mouhamadul Moustapha Chérif Hassan Sëriñ Abdou Sakour Cheikh Mamadul Mourtada ba mu jeex tal takk lépp yonti bee ko moom loolu day wane ni Cheikh Ibra ni ko yàlla defaloon ci Cheikh Ibra ni muy dundee sunna buntu këram boo xool sax penku la jublu te mësta te am na lu ko yàlla mayoon ci fu mu toog ni ko mbooloo mi wëree moo fi njëkk am siège boo xam ne siège bi day tourné ndax ni ko mbooloo mi daan wëree nga xam ne day wax ak ñii wëlbati nii wax ak ñii ñee jóg ñeneen toog mu wëlbati ko waat nii ñee jóg ñeneen toog xéewal yi wëree woon na ko noo xam ne ci mujj gi dafa ñëw ni sëñ bi ndax dese naa fi dara sëñ bi ni ko Ibrahima Fall tàmbaleegu ma fay gi tàmbaleegul lii nga gis ci àddina mbaa mel ne ponkal mu nu yab boolib dugub muy waaxu la cay rot rek ni ko waaye fay gi ëllëg la ma la waxoon Mbàkke Kajoor ba léegi juguma ci laa ne waaye Cheikh Ibra garaat yi mu takk yëpp ci lislaam la ko takkee mooy diine yi fi nekk Cheikh Ibra takkewul ci benn diine ca yooyu garaat lu dul lislaam garaat yi mu am mooy Baabul Muridiina ak Abu Rijaalullaahi yëpp ci turu diine la ko takk te diine fexe ba am fi ndomba yombul te ku ñuy wooyee bàyyi góor yàlla yi mu dox téeméeri at te kenn defiwu la loolu day wane ni rëy nga ci diine cër ba tey li muy jox diine du moom dong ko am compte yëpp am milliard waaye li Cheikh Ibra ñemee lebal diine ngir wóolu gi mu ko wóolu ñi si des duñ ci àgg lu mos a am rek diine la jox li Sëñ Tuubaa di wax naan dammi wa ahli wa awlaadi fidaa'u lahu Cheikh Ibra léppam diine kon loolu mooy séddu gi mu ci séddu ginnaaw noonu la séddoo nag te yonent bi mooy séddale kon looloo tax mu fonkoon Sëñ Tuubaa fonkle ko itam yonent bi ba tax na nee naa la biir këram tur woo jël mu dellu ci yonent bi wax naa la ko nii léegi ci biir njabootu Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina bàyyi woo kenn koo jël rek tur wa fa lay delluwaat boo jëlee turu way jërëm mu tedd woo muy Ahmadou turu way jëm wa di Zeynab kon Cheikh Ibra dafa gane àdduna ci lislaam seddu ci ay cër yu rëy rëy boo xoolee dëkkam bii ñu nekk nii nag moom mooy Madinatul Munawwara waaw kon loola day wane rek ni bi mu fiy ñëwee itam li mag ñiy nettali dimbalaa kon la Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina ba léegi ci biir njabootam am na ñu ci doon ay way ndare yoo xam ne dañuy tijji gis Cheikh sàngam ni ko Cheikh Ibrahima maa ngi lay jàmbat nawet bu naqari bi Cheikh Ibrahima sëfal ko ba mu fees lettre yooyu mu ngi fi amul nag moom koo xam ne danaan moom Cheikh Ibrahima maa ko doon dimbali ci aw jiwu wala loolu déedéet loolu waaye moom nag moom ak njabootam ngor a tax duñ wax loolu waaye mboolem ku mas a bokkal sëñ bi
xamoon nga ni Cheikh Ibra ku mën a dimbalee la bi mu ñëwee fii itam Thiès net li wax na ni séeréer si dëkkee woon fii ak pël yi dañ daan xëy si ñëw si fii ci ëttam bi maanaam di uti ak dund waaye noonu la nit ñi nga gis gileem yi sëf di sippi li Sëñ Bayloo indi ci addiya li njaboot gi di indi ci addiya Serigne Fall Baabul Muridiina di leen ci jox da daan xëy di ravitailler fii Thiès waaye bu gàmmu masaana jikki tamit noonu lay def rendi lu baree bari ànd koog jàmbaaram ji nga xam ni bi fi Cheikh Ibra nekk diir bu fi Cheikh Ibra nekk amul benn bis boo xam si mësta rey gileem nga xam ne da ko waxoon ni ko fii bu fi du ma nangu sa kër gi ab taal di fi tàkk mooy Cheikh Ibra dëkk na fi lu yàgg te amul waañ waaye boobu li ko wër yëpp ay gayndeem lañu yoo xam ni dañuy togg di indi waaye da ngay gis nit ñi nga xam si dañoo bëgg xéewal dañuy ñëw di fi boof si wax na ni sax ni kër gi meloon ci ndawal tax na dawkat mooy yi ñuy tuddee kalbu dañ fi daan bari lool ci xorum bi ngir di force yax yeeg yooyu ak di ko kii mboolem xeetu ndogment yëpp ñëw ngir xéewal gi fi Cheikh Ibra kii ndax xam nga li ko Sëñ Tuubaa di wax du weddi ko Sëñ Tuubaa ne ko xéewal yi la wër tàmbalee gu ma waaye fu Cheikh Ibra mas a nekk tey jii daanaka boo demee weeru koor fa Baay Faal ga maanaam naawal sa duroon da nga yaakaar ni mboolem xéwale àdduna bi dañ ko dajale fii boo gisee ñu koy yannu di dem da nga naan ñii liñ def nii suba duñ ko defaat te fekk loolu foofu la xalifa Cheikh Ibra ne waaye boo xoolee fii mooy foofu la samp waaye boo xoolee ceeñeer yi tiim kër borom digal faal wala nga tiim kër sëñ Mortala wala nga tiim moo foofu tiim da nga yaakaar ni fii la yëfi ne mooy moom noonu la xéwal doon demee loolu nag fii bi mu fi nekkee Thiès loolu mës a tàqari koog Cheikh Ibra fenn fu mu nekk rek xéwal di koy wër loolu bi mu nekkee fii Thiès gàmmuk Thiès noonu la doon mel ñëpp dañuy takk ñëw di màggal ci guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii ci Thiès ngir bernde yi Cheikh Ibra di bernde ak taxawaay bi Cheikh Ibra am ci dundal ma nga xam ni turu yàlla yi foo toll da nga koy dégg tey jii Cheikh Ibra mësta wéeteeg turu yàlla te loolu ngir nga xam ko mbooleem xew-xew yi nga xam ne nit ñi dañuy dem Touba soo demee da ngay fekk barab ba wétliku lool ci turu yàlla bi mu jugee ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa jumtukaay bi mu jëlaalee mooy tudd yàlla te neewoon na sax daana wax sax naan gimiñ gu yàlla xar muy wax laa ilaaha illallah tax man nag sama bas moom Sëñ Bamba lu may liggéey ak Sëñ Bamba sama liggéey ngi nii waaye day firi ci biir wax ji moom Cheikh Ibra dana la xamal li ci téere yi ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne xat xuliqat salaasatul asiyaa yi li si salaasati bilamtiraa yi alxalbu lil fikrati wal lisaanu xalaqahu li zikrihi rahmaanu wa xuliqal abdaanu xiinama futir bi kasratil xidmati fii maa xat umir Sëñ Tuubaa dafa wax ne ñett yi li tax ñu bind leen mooy ñett yi dañoo bind ab xol ngir muy xalam yàlla gind aw làmmiñ ngir muy tudd yàlla kon Cheikh Ibra bu ne gimiñ gu yàlla xar tudd yàllaa tax kon nga xam ne li ci téere yi lay wax maa fi nusus waaye ni mu la koy waxee yow dana ci laxasaale mbirum boppam ni la man am naa lu ma wuuteeg nit ñi te teewul turu yàlla moo ci mën ñëpp diggante Cheikh Ibrahima Fall ak turu yàlla bañ na ko boo bindee a Cheikh Ibrahima Fall mu jox la 12 te loolu mooy arafi laa ilaha illallah maanaam séddoo na ci nu ne waaye teewul nag mu ne man sama bas nag man da cee boolewaale leen ndax Sëñ Tuubaa daa dolli ci ñetteelu bayt bi wa xuliqal abdaanu dañoo bind yaram xiinama futir saa bu wéree li kasratil xidmati fi maa xat umir ngir mu bari lu muy def xidma fi mu toll ñu mas a liggéey lislaam bari nañu waaye Serigne Fall Baabul Muridiina moo teg am ndëggoom ci doqi góor yi ahlu xidma yëpp Cheikh Ibra teg seen tànk ci amul ku naan ko maa dend ak yow ci xidma te li muy xidma mu ngi ci biir lislaam la Cheikh Ibra ne li muy defal lislaam amul kenn ku ko nangu amul kenn koo xam ni da ngay togg lii Sëñ Amdi Fall Sëñ Amdi Xadi Fall di togg te jamono yi ni togg ñami Tuubaa yi sombi baa ngi ne tegee ñi koy togg su noppee ci sombi lañ jëm loolu dañ ko wax kun ko wax boo gëmul yàlla dëgg-dëgg bu yàlla ëppul ci soxol da nga naan loolu loolu du ma ko defal kenn sëñ bi waaw noonu la Cheikh Ibra Fall def waaye kon gàmmu noonu la ko fi doon màggalee ba noppi jox mbooleem ñu ko wëroon seen pinc yi ñu koy màggalee noonu ndax pinc mi day wettiliku lool waaye mbooleem fu njabootu Cheikh Ibra Fall nekk wala ay daaraam nekk fii ci Thiès ak li ko wër te bokk na ci daara ji mu njëkk a sanc nga xam ne maam Saliou Fall ak sëñ Bayloo fa nekkoon muy ndey ak daara yi sëñ Bayloo sampoon nga xam ne yooyu 1900 la samp yu ci bëree bëri yooyu yëpp dañ doon samp di gàmm ci ndigal Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina moom nag mu nekk fii di ko fi def
te secret bi ci nekk mooy Cheikh Ibra jóge na fi ñuy féetale kër yi waaye ku fi nekkal Cheikh Ibra daa fi gàmm see ba wax nan ni sëñ Mortala bi mu nekkee xalifa Cheikh Ibra ñëw na fi di mbooloo mi bare noo xam ni da doon abbu fu mbooloo mi xaj am ku ni ko yow sa wéjur am na fi kër maa xam làkk ba fan la ne waaye indi ko ba fii te bi ñu ñëwee dañoo gis jeexitali kër gi ndax Serigne Fall Baabou Mouridina bi ko Sëñ Tuubaa dee woo muy dem Touba 1915 boobu fi la bàyyi kër gi waaye kër gi raaful mooy am na ay tachir ay jeexital yu fi nekk yoo xam ni Thiès aas naa fi nen fi danaa ko kii ndax kër gi Cheikh Ibra def na fi kiimaan ju ne Sëñ Musaa Ka fekk si na ko fi Sëñ Musaa Ka kër gi ñu jàkkaarloo la ne woon te boobu net li biñ ciy indi maam Modou Adama mooy caatum sëñ Bayloo daa am bi sëñ Maguette Kandji nijaayam la sëñ Musaa Ka ñëw gane si ko fekk ko fa moom bi koy nuyoo mu xool ko gis melaw wi ni ko kii sa doom la mu ni ko déedéet kii du sama doom kii doomi sëñ Bayloo la mu ni ko oh sëñ Bayloo xam naa ko mu Cheikh Ibra mu ni ko waaw mu ni ko sëñ Bayloo mosuma koo gis ci bët waaye dama koo digg aw turam laa digg ndax tawati njaamal googu ba ma jàppee te Sëñ Tuubaa yebaloon ma Cheikh Ibra day waxtaan bu xaw a biiree waaye Cheikh Ibra neewoon na ko fu la malakul mawti fekk fu du woon sanga wanag wi da nga la jël te yow Sëñ Tuubaa dafa bëgg nga des ginnaawam di ko nettalil ay jaloorem moo tax mu yebal la sanga wanag wi waaye ba mu ñëwee nee na da ko fay utal barab nee na di ko wax Moussa kalaamulaahi mun ko waaw mun ko xaaral mbagaani sëñ Bayloo yi ñëw añ bi dana ñëw de ndax xam nga fii cin doon fi woon tàkk sëñ Bayloo nanguwul woon loolu waaye mbagaan yi ñii indi añ ñooy jël boolu ndékki yi yóbbaale ñii indi reer ñooy jël boolu añ yi yóbbaale ñii indi waat ndékki ñooy jël boolu reer yi waaw boole ko kafe ngoon geeg yi tuddee amis géeg yëpp sëñ Bayloo da ko indi ci kër gi sëñ Musaa Ka nag nee na mbagaan yi sëñ Bayloo yi laay dégg ne dégg waa këram saa su ñuy ñëw di indi xéewal yi sikar si ni sikar ma xam ni xéewal yaa ngi ñëw sëñ Musaa Ka am na fi at nee nañ sax lu ko ëpp waaye kon noonu la Cheikh Ibrahima Fall Baabou Mouridina nekkee woon fii kiimaan yooyu def na ko fi am na luñ ci nettali mooy benn naar boo xam ne dafa mës a jógee nee nañu fii ci parc Mbaam dafa bokk fu yàgg ndax Thiès jànkeen séeréer si fi dëkkoon waaye sirru bi mooy Cheikh Ibrahima Fall xam na ni chef Thiès suuf su nangu la waaye mu ngi ci loxo yi ñoo xam ne faaw ñu jël ko liggéeyal ci yàlla mu yebal fi ay wàllu yoo xam ne ñëwuñu fi nii rek ngir noonu waaye ay wàllu yu lañ yoo xam ne ñu seen xalima ñaw lañ ñu mën ni tuddee kilifa ñin fi fekk si la woon doo bëgg a tudd tur yi ngir kii waaye am na nu ñuy tuddee saltige bu dee ci kii fee ñu koy tuddee cerno wala ñu koy tuddee carga wala bu dee fii ñu leen tuddee Maodo wala Serigne mooy kenn ku ne sa kilifa waaye am na kilifa yi ñoo xam ne bi leen fekk si fee nañ doon tudd ñii sëñ Bayloo yebaloon ma ne nañoo ak ñoom lool ba fexe ba lewetal suuf si moom dikk ba digg jànqeen moom am fi ab Madinatul Munawwara loolu lu jafe la maanaam nga ñëw fekk bu guddi jotee ni laa ilaha illallah ji mel ak démb na meloon mooy Cheikh Ibrahima moo defar Thiès bi mu fi yebalee sëñ Bayloo mu ñëw dal ak El Hadj Ahmad Baro ñu seq ko nii ñu ko seqee subbante ko Canaba ngi nii Ndiassane a ngi nii Tivaouane a ngi ne Xayma Serif a nga ne kër Alpha Thiombane a ngi nii kër El Hadj Ahmad Baro ngi nii maanaam noonu lañ ko wëree diyaanaat yi ba tey église bi gën a rëy sax Thiès lañ ko am fi lu yaatoo yaatu waaye Cheikh Ibrahima itam ginnaaw suuf si noonu la nangoo moom day ñëw ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa looloo ko fi indi kon def na fi xeetu kéemaan gu ci nekk am na ci nag bis boo xam ne parc Mbaam gii nga xam ne nag am na nu mu tuddoon ab naar ànd ak doom ji di ñëw dëgmal si fii naan doom ji dama laa bëgg a wax ci li ñuy tuddee insaanul kaamil nit ku yàlla may lay doon koo xam ni lu nit taq-taq ci ay bakkaar mën na koo setal di ko xamal ni dañuy gis itam kumpa yi ñoom jarul kenn di leen jëw ni ñuy teewe ci insaanu kaamil ni muy teewe ci barab bi lay teewee nangami kilomètres yu ko soree nit la itam koo xam ni mën naa xëy nangam daje ci alal ci loxoom waaye noonu lay xëyewaat di ko séddale maanaam daal di ko wax ci insaanu kaamil di ko wax ci insaanu kaamil moom naar bi di ko wax doom ji ñiy bëtt nii ba agsi nii semaine de fer maanaam fii dépôt nekk xam nga koy jege na kër gi lool Cheikh Ibra këram yi dañuy jege raay wala ñu jege tefes boo demee Dakaru fam fa amoon ñu naan ko laminage fu jege tefes la boo demee Guet Ndar boo demee Njaareem boo ñëwee fii Thiès maanaam kër gi digganteem ak gaar bi ndax ku yeewu woon la xam bu bëggee yóbbul Sëñ Tuubaa am mbay te comme ci kër gi lay daje duñ ko yenuwaat di transporter te booba transport yombul yooyu yëpp du ko bàyyi woon xel waaye bi naar bi di wax nag ban war a bëtt fii nag mu ni ko kii ñuy jub nii këram kër gi lay wax
insaanul kaamil la diggante ñaari géej gi ku ko fi jëw rek dégg na la bi ñu ñëwee bay agsi nag diggante fee ñu def ñaari Baay Faal yi nii Cheikh Ibra jël benn loxo bi teg ci benn jën jëlaat benn loxo bi teg ci aw jën xaar ba naar bi agsi kii bi mun te fekk toog na lu yàgg mbooloo mi wër ko waaye bi naar bi jegesee rek ba war a romb buntu kër bi Cheikh Ibra daa génn daan diggante ñaari géej gi di ku ma fi jëw dégg naa la neeñ loolu dafa étonnant ba naar bu ndaw bi daanu xëm ndax li naar bi tàmbulee wax jógee parc mbaam di wax lépp mu ngi mel ne ci nopp Cheikh Ibra bi la koy rotal kon abul muridina waxaa iduhum loolu nag man tuddeewu ma ko waaye Cheikh Samba Diarra Mbaye koy wooye noonu nee na mooy bàyyi murid yi mooy seen jit abul muridina waxaa iduhum loolu ko yàlla defal ci diine moo tax boo ñëwee ba xoolaat gàmmu ni ko njabootam di defee bu nu xëyoon di seet fu ñu fi gën a tuddee yàlla moom amul mel ni penc moo xam ne dañ naan baatar na record bi fu dul pencu Serigne Fall Baabul Muridiina ndax laa ilaaha illallaah ji day riir xaside yi di riir bernde yi di riir kon Serigne Fall Baabul Muridiina gàmmuk Thiès la tàmm moom ngir di fi gàmmool Sëñ Tuubaa nii mu koy gàmmoo ci ginnaaw bi itam yaatu na tey ba mboolem penc yi ñëw mën a wéttaliku ndax Cheikh Ibra noonu la def comme moom xàllkatu yoon la xaal na aw yoon ba tey Thiès neex a gàmmoo nii mu gàmmoo ba tax na tey kilifa yu baree bari mujj nañoo tànn léegi di gàmmu see Thiès ngir ni ko Serigne Fall Baabul Muridiina daan dundalee kon xam naa bu dee amul yeneen question rek moom kay xam naa ne duñ jeexal te ndax dafa am ñu bëree bëri dañuy laaj Cheikh Ibra Fall nu mu dundee tasawuf Cheikh Ibra loolu bëgg nañ si Moussa baaxee na ci lu mu néew bu ko defee ñu xam ni mu ko doon dundee. waaw Serigne Fall Baabul Muridiina lenn looy jël ci lu nit di ut Cheikh Ibra njobaxtal la ci am mooy du ci topp ci ginnaaw kenn amul koo koy royloo ci ak lewet mas ngaa dégg ñu ni Cheikh Ibra damm ba ñu kenn wala moo te lu ne mënoon na ko waaye kenn mës ta gaañu ci loxom bi bu dee tabe dooni kenn Cheikh Ibra war naa roy diw ci tabe bu dee ñeme li ñuy tuddee al abiyu mooy bañkat al basilu mooy koo xam ne li mu bëgg dara dox digganteem ak moom kon loo xool ci jikkoy makaarima axlaaq Cheikh Ibra da cee njobaxtalu kon tasawuf bu ñuy seet ni ko nit war a dundee dëgg mooy bu ñuy wax al mutasawif dëgg mooy ab murid mooy murid saadix bu ñuy wax mutasawif dëgg mën nga koo misaale ci murid saadix te murid saadix nag day garaat boo xam ni suñu mu amit dafaal nee na moom la ñëpp di ut waaye garaat bu jafe la ku ko xas ba àgg weesu nga yàqule nee na ni takk ndeer di mel ci sëñ bi ngay mel suñu mu amit taa ko wax de nee na sëñ bi mooy yëg coono yi dox waaye fu mu yow doo ko yëg te fu mu àgg ngaa xam nga kenn mës a dem fenn naan sama takk ndeer dama ko war a xaaral ma xaar ko mooy takk ndeer moom da ngeen di ànd bu foo àgg rek takk ndeer bi àgg nee na muy saarix noonu la mel ci sëñ bi te nee na bu ko sëñ bi jaarale woon ci xur ak sébb ak yooyu yëpp takk ndeer bi du gaañu mooy sama takk ndeer bi dama koo mere naa ko jaarale ci takk-takk yi jaarale ko ci takk-takk yi taxaw fa ab diir du yaa koy yëg wala dama koo mere tey naa dox ba mu sonn naa dox ba takk ndeer bi sonn naa dox jëm dar rek ba takk ndeer bi sonn bu sonnee dina xam ne maa ngi moom la moom déedéet coonoy dox bi moom nee na sëñ bi koy yëg waaye takk ndeer bi di ko yëg kon bu ñuy wax dëgg sax cër yi nga xam ni kenn àgg fa ci tasawuf jafe na Serigne Fall Baabul Muridiina moom dafa àgg te mooy sidduxul iraada murid saadix mooy sidduxul iraada mooy Cheikh Ibra dafa wax ni moom yàlla la bëgg ba mu jaral ko génn këram noonu bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa nga koy déglu Sëñ Tuubaa yor na àddina ci loxoom mboolem lu fi nit bëgg rek Sëñ Tuubaa mën na ko yor nag pal yor nag wilaaya yor na lasraar yor na xéewal yor na siiw yor na tur yor na lépp Cheikh Ibra ñëw mu gësam ko yooyu yëpp ni ko yëpp mën naa ko Cheikh Ibra ni ko man yàlla mun ko utal li fi ñëpp di ut xam-xam a ngi nii ñii dañuy jàng mun ko man yàlla laay ut si bëgg mu bëgg yàlla moom Cheikh Ibra dafa tax laa ilaha illallah du jug ci làmmiñ wi même su daan liggéeyal Sëñ Tuubaa ni nit ñi xamee ni ma ngay dem dañuy dégg baatu laa ilaha illallah bi ba xam sori na àll bi itam saa bu ko nit ñi seet turu yàlla wi la ñuy dégg mooy dafa taxoog turu yàlla te suñu waxoon ni laazim sukurallahi bi naama yi wala tamil biha ila lahwaay bokk na ci mandarga yi nu xam ne nit ki am na dara ci yàlla mooy mu nekk zakir mooy tuddkat yàlla waaye kon dañuy Sëñ Tuubaa yàlla laa fi ut Sëñ Tuubaa ni ko utal li fi ñëpp di ut ginnaaw dafaa ñëw fukki fan ak ñeent ci weeru koor gis na li ñëpp di def Sëñ Tuubaa bàyyi ko ba xam
dana wóoral li muy utam déet bàyyi ko muy xool ni daara ji nit ñi ñi jànge di xool su ñëwee yër téere yeeg yooyu boot loxo yi xool ni ñii de li fi am ak li ñuy ut si ak a ute di doxanteeg dikk ndax mboolem li nit ñi ut yàllaa ci ëpp te mboolem yéen ñi seetaan ñëpp dama ne Cheikh Ibra bi muy ñëw Sëñ Tuubaa dañ ko yàlla laa fi uti Sëñ Tuubaa ni ko maa ngi doog a digg ku ma wax bii baat amul ku ko fa jiitu ku ko mas a wax amaatul ci ginnaaw bi koo xam ne day ñëw di wax li Cheikh Ibra doon wax Sëñ Tuubaa nag ni kii naa ko seet dëgg-dëgg li muy ut lu jafe la naa ko gëstu bu baax ba xam da koy wax noonu rek wala déet ni ko man su ma xamoon fu yàlla nekk doom fekk mun ko damaa topp tànkub yàlla ba mu dugg sa kër gi Sëñ Tuubaa ni ko waaye yi ci des yëpp mu ni ko yàlla rek Sëñ Tuubaa bàyyi ko fi ba ñaar fukki fan moo tax Sëñ Musaa Ka ma wax la bis ba ndax mu wóor ñaar fukki fan ci weeru koor bisub dibéer la mbir ma wóor mooy la mbir ma wóor mooy du caagi ne dafa ñëw rek Sëñ Tuubaa nangul ko njëbal gi waaye xaar na ko mu xool système bi kër gi doxeeg yëpp gis na itam ndaa yi ni mu toll gis na dund gi ni mu toll gis na ni kër gi toll ci ay donga si moom mu fas yéene ñëw ut si yàlla kan mooy bis na tey moom dootul dellooti këram dootul wuyooti santam dootul topp bëgg-bëggam dootul am ak tànn dootul wax sëñ bi lii mënuma ko Sëñ Tuubaa moom xam na ne li Cheikh Ibra ut muy sidqul iraada muridullahi loolu la laaj kon na ko njëkk a seet ba xam waaye bi mu ko seetee ba xam ni nag mën na ko ba Sëñ Tuubaa laaj ko ni ko li ngay ut nii lan la jaraloon mu ni ko ki ma koy ut ci moom su ma ko fekkul woon lu dul bàmmeelam ma xam ne moo tëdd nii li nga bëgg ci moom daana ko am waaye Sëñ Tuubaa nag li tax muy wane ni moom ilaahi la sëñ bi ni ko kon mel na nag xaw nga maa nuru fas-fas ndax man ki ma fas yéenee liggéeyal su ma fekkul woon dara lu dul jant bi daana ko tiim ak weer wi xam nga kii ngi wax ci suuf kii di wax ci kaw ñoom duñ daje ci dara Cheikh Ibrahima ngi wax bàmmeel ndax bàmmeel suuf lay nekk kii naan ko jant bi ak weer wi loolu ci kaw lay ne waaye nee nañ lu suuf yaatoo rek nag asamaan mën koo ëmb xam nga mooy Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu seen waxtaan ñoom ñaar waxtaan wi kii la tali Mouhamadou Bassir mooy wax naan xakkaali muriduhul kabir naa muy itam bu rëy ba moom a nettali booba Sëñ Bassirou dafa ñëw di ko laaj ni ko njëbal ga nan la demoon Cheikh Ibra ko ci nettali lii mu ko ci nettali kon Cheikh Ibra bi mu ñëwee moom tàmbali ci kër gi rek dafa njëkk a laaj ana néegu sëñ bi ñu ni ko ma nga ne mu dem fa fekk fa ñetti lal mooy lalu sëñ bi ak yeneen ñaari lal Cheikh Ibra buddi ñaari lal yooyu teg ne daal di génne lalu sëñ bi lay néeg bi ba mu set renforcer sàkket bi def ko sàkket dóor bu rafet def ci gët indi lal bi teg ko mu féete penku mu lay buntu néeg bi yëpp daal di dugg ci biir àll bi dagg ay bant ñëw defar ñaari néeg lal yi mu génne woon lal bu nekk mu dugal ko ci néeg ana borom lal yi mu ngi nii mu leen néeg a ngi nii ñooñu daal di loolu de mën a am jàmm am waaye buddi sunu lal ñu ngi doon xaar ba xam nooy def ba xam yow mu leen waaye léegi néeg bee nag dafa am nu fay duggee léegi déet kenn du fa dem te woowunu la lu dul ngay nuyoo te kuy nuyoo si itam am na nooy nuyoo da ngay yëglu jàngal murid yi nii fetasoog yëglu geeg yëpp mu jàngal leen ko booy dugg si itam boo duggee rek ba sëñ bi gis la da ngay daal di àgg suuf rot waaxu dem nuyu ko te doo ko nuyoo benn loxo te boo ko nuyoo da ngay si jot moo ko jàngal murid yi amul looy gis si murid yi loo xam ne dañ naan lii moom xanaa dafa rawoon Cheikh Ibra loo gis nee na loo ci gisul rek loo ci gis defu ko ci rek loolu da ciy nekkul moo tax li gën a jafe mooy dolli ci murid gi dara gaa yi ko bëgg a moderniser nii sax dañuy wër ba xam nu ko war a mën a moderniser waaye bu ñu defee ba nag dañaa saa yi lii ay caaxaan la mooy nee na lu mu ci dugal rek ci la lu mu ci génne lu mu ci dugalul rek bokku ci waaye noonu la tàmbalee nag ni soxna yi njëlli maa koy soq waaye moom nee na maanaam ni mu nëbbee dem na ba ci mujj gi maam Seynabou Ndiaye am addiyee jum jox Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra jox ko Sëñ Tuubaa ni ko waajur wu jigéen kon mu ngi dund mosuma wax dara ci mbiram de mu ni ko Mbàkke da lépp lu ma xam su ma la ko waxee rek bu ma la dox sama diggante yow rek dafa ko làq mooy da koo nëbb sax ni am na ndey maanaam mësta xalaat waajur wala doom wala dara te bi ko suñ bi nangulee itam da ko wax ne ko àdduna bul fi séenu dara bul fi séenu am mbaar Cheikh Ibra ni ko dee rek xooluma ko ndax yàlla loolu la ko jaral moom waaye Cheikh Ibra li mu mënu woon a ñàkk mooy yàlla mënu woon a ñàkk yàlla waaye nag Sëñ Tuubaa dafa dox ñetti at Sëñ Tuubaa ni ko am nga mooy am nga yàlla loolu xam nga Sëñ Tuubaa comme ni am na rek ak kooku am na waaw
léegi nag moom digganteem ak boroomam nit ñee fi nekk di xool moom ni mu koy doxalee waaye moom xam na lim déyalanteeg boroomam te loolu mu ngi koy matal mooy mësul am lu lislaam bëgg lu war a jaar ci loxoy Sëñ Tuubaa loo xam ne ki fi nekk Sëñ Tuubaa mënu koo ñàkk Sëñ Tuubaa mënu koo ñàkk wax ko Cheikh Ibra naan ko loolu mënuma ko wala loolu day xaar déedéet lépp lu lislaam mës a bëgg su ñëwee ci loxoy Serigne Fall Babul Mouridina Cheikh Ibra jëf ko te loolu am na lu ci Sëñ Saaliw wane ndax Sëñ Tuubaa da doon bind li addiyey def ba ni addiye day dox digganteeg ay sax lekk sa yaram ak lu duuda Sëñ Tuubaa nee na lekk googu sox yooyu nekk ci kaw suuf ma ngi leen woowee duudu te kun rob rek ñu ñëw seet si la nee na joxe katu addiye moom du ko dal léegi nag loolu bi Sëñ Saaliw ñëwee bi joxe katu addiye lii dëggal ni Sëñ Tuubaa aktu bu naa xilan min lawhi wa min qalamihi wa fi xurufi la ami ne lu ma bind boo dama lawhil mahfuz fekk ko fa te moom bind na Sëñ Moodu Mustafaa ni ko addiye day tax sax du lekk kii ab joxe katu addiye sax du lekk yaramam Serigne Fall nekk koo xam si mooy tegtal ci joxe katu addiye yi ak njaboot gi ko wër ndax maam saabu aw sas masaana jógee kër Sëñ Tuubaa jigéen ñi sax day ni sas jigéen ñi liggéey ci kër gi sax day ñëw ni ko Fall nañ ma ci defal lii di tekki seen lami or di ko joxe di jël seeni xandeer di joxe tout tànk yi sax kenn ku ne mun la demal nga uti ji loo ci def nit ñi di joxe socc comme ni ko yonent sallallahu alayhi wa sallam daa defee nga xam ne saa bu masaana jub xare day woote nit ñi joxe ba ñu amul lu ñuy joxe sax dañuy joxe socc ba walazina laa yajiduuna illaa juhdahum fa yasxaruuna minhu amuñu lu dul seen yitte ñëw ne yonent bi man day manto bi laa am nit ñi su ko defee borom alal yi taxaw fee reetaan naan manto bi moom lu ko yonent bi doy manto bu furi bi sunu borom ñëw dal ci ñooñu ni leen lañ jëfoon màbb naa ko te du ma leen jéggal ndax ñii ngi ñëw joxe lii ñu am ñu koy xeeb Cheikh Ibrahima daa wax naan bu kenn xeeb addiye Sëñ Moodu Fallu Fall daana wax sax ni donte ab mante fraise la da nga koy nuyoo da tàngal la waaye bi Sëñ Saaliw ñëwee daan ni Sëñ Moodu Aminta na nga defal barabu Cheikh Ibrahima boobu mu ñëw xool li ko war a defal ni ko buñ ko naree defar waaw mu ngi noonu kon lii seere la waaw nga xam ni yaa ayyuhal lazina amanu iza naajaytumu rasula faqaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa sunu borom da ko digaloon saxaaba yi ni bu ngeen dee nuyu yonent bi na ngeen ŋàbb dara seen loxo jox ko yonent bi du lekk sarax waaye lim ci jublu mooy na ngeen koy jox addiye ba saxaaba yi da ngay gis dañ daan nuyoo yonent bi guraak lu ne loolu Baay Faal gi li muy def nii ñoom saxaaba yi lañ roy léegi gis Baay Faal yi bu ñu jubee nii ndaje mi nii da ngay gis ñu dem ut weccet kii su ko defee sukk bu kii fii sukkat fee yooya yàlla la ñuy leblanteel mooy dañuy màggal kii te yàlla tax loola yàlla digaloon na ko saxaaba yi leen dee leen def noonu ci yonent bi loolu nag moo waral joxe kat addiye li ma ciy wax noonu waaw muy diina Sëñ Saaliw de Cheikh Ibrahima moom ni saxaaba yi doon doxee yaa ngi laaj mu tasawifu ne c'est que nag fan mënu woon a àgg ak yéen tasaare woon da koo boole moom ndax bu njëkk nit day doon aalim waaye du mën a doon taalibe rek day wax naan saa yi man doomi soxna laa comme ñëpp waaye ci Cheikh Ibrahima ngay gis aalim boo xam ni bu gars yi dee xidma moo leen koy dàq léeg-léeg itam doomi buur kenn daawu ko woon ñemee ku ne masaan nekk doomi buur lingeer yi wër la nii wala yooyu kenn du la yónni waaye Cheikh Ibrahima daan yónni Abdoulaye Xaar yaa tax ba Abdoulaye Xaar taxaw fa buntu di fa xaar woyof lu bay lekk Dakar maanaam dafa soppi woon li fi amoon waaw waaye Sëñ Saaliw nii Sëñ Moodu Aminta nañ defar barab bi gaa ñu war a defar barab bi xool ko ni ko ngir yéen ñi nga xam ne rek da ngeen ni xaar Cheikh Ibrahima ëllëg fii àdduna li mu leen fi war naa fii àdduna li mu leen fi war naa doy bi gaa yi étudier xoolee ni barab bi di ni ñu wax ni noonu la war a toll war kaa def dañuy yëkkati xabru yu bari te am na ci xabru yoo xam ne xabru yu kilifa lañ ñu wax ko Sëñ Moodu Aminta waxaat yàggi ko Sëñ Saaliw ni ko bu deeloon ñu toxal ñëpp def fi barab bi nañ ko toxal ndax Cheikh Ibrahima cëram loolu la léegi nag bi ñuy yëkkati barab bi nag di ko liggéeyaat loolu xam nga yàggul yaakaar naa 91 la wala ngir wane ni addiye joxe kat addiye suuf du lekk seen yaram ñu doon liggéey barab bi ñu ci bari ñu ngi fi dañuy gis vidéo bi xam naa ci ay tur nu gas ndax Cheikh Ibrahima bi ñu ko dencee ci ginnaawam dañ doon denc ak njabootam wanagu Cheikh Ibrahima ñu fi newoon ñëpp ak taalibe yi mag yi waaye keroog bi ñuy gas ci biir njaboot Cheikh Ibrahima dañ fay yem ci koo xam ne ban ko fa defee lu mat juróom fukki nawet a ngi nii
waaye perkaal bi taas dong defu ko te xam nga suuf moom comme nawet baa ngi taw di kii war ngaa mën a jeexital loo sulee ci suuf mu ñaq wala yooyu waaye perkaal bi day mel ne tey ba ci parfum bi ñu ci defoon day xeeñ yaram wi nag koo ci xool ma nga mel ma nga weextaal te ku faatu sax nee nañu deret ji day dem te am na ci ñoo xam ne bi leen gas kay laalee dañ doon naaj am na fa jëmm yu ne woon ci wanagu Cheikh Ibra yoo xam ne seen bàmmeel réeroon na waaye keroog lañ leen sulli nañ meloon nii nu mel ko sikkim beeg yëpp nu mën a xam diw ak diw ci la bokk kon dégg nga Sëñ Tuubaa ne joxe kat addiya te bari waa na nag ku lay xeeb ndax moom ay rakam nga xam ne moom denc nañ ko waaye boo ko sulli woon tey yaxu ndunkuru ngi ni mooy mujjee seey moo dul seey doo nga fay des waaw xam nga loolu maanaam yàlla daal nëbbu na ko foo xam ni ku fa jotiwul jotiwoo fa ndax waaw dëgg la dëgg la xam nga tey ni ma la wax rek kenn mënta ñëw ni ko maa la gën le aw ñooñ ni ko maa la man ci diine moom am na yoo xam ne maa la man du ko dégg ci genn fànn Cheikh daal ku koy man xanaa ci safar da nga ko mën a man kon am na ci te moom mbiram comme mbóot la mu yàlla bëgg ku ko nëbbu nañ ko nëbbal ñoŋalal ko ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ni fal ilmu inda al ulama yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim fi mu toll diine bu kenn yaakaar ni mbóot yëpp dañ koy divulguer alxuraan léeg-léeg mu wax zalika min anba'il ghaybi loolu dafa bokk ci xibaari kumpa yi nga xam ne yonent bi da ci am lu mu ko xamal loo xam ne da koy xamal sax ni ko loolu bu ko wax kenn léeg-léeg mu xamal ko ci yoo xam ne danaa ko boo gisee ko aajo woo na nga ko wax waaye Cheikh Ibrahima moom min anba'il ghaybi waaw loolu nag ci biir diine la ràngoo garaat boo xam ne garaat bu làqatu la kon daal kooku mooy Serigne Fall ak tasawuf lim am lépp tasawuf fa ko may kon loolu modèle bu wér la ci lebal sa borom ni mu jébbalee boppam Sëñ Tuubaa itam ngir sunu borom nga xam ne Sëñ Tuubaa ko wax ne que lii lépp mu ni ko lii lépp ngir yàlla laay ut si man ba tax mu daj fa lii mu fi daj séenuwul woon njaboot séenuwul woon alal séenuwul woon dara daa yaakaar ne moom fay gi ëllëg rek la yàlla nangul ko nag defal ko tey jii teraanga yi mu ko defal kon ma delloo la waat rek ba xam looy. jërëjëf sëñ Moussa murid yi bég nañ lool ñi ñuy seetaan dundandoo nañ mbégte mi ak xam-xam bu rafet bi ak macha allah xam gi ak taalibe gi ndax sëñ Cheikh Fall Baye Góor daan wax naan alxuraan xam nga lu koy firi ñoo ko dee mu ne ak taalibe kon kàddu gi neex na te am na solo te murid yëpp jëriñu nañ ci ñi nga xam ne ñoom lañ doon waxtaanee tey jii la ko tàmbalee ci ki nga xam ne moo tax ñu binduñu ak ak ki nga xamante ni mooy liggéeykatam bi ak liggéeykatam bi tamit kon ñun ñëpp jëriñoo nañ ci ñoom moom xam naa ne li ñuy tëjee suñuy kàddu rek ñu jox la nga ñaan su ko defee ñu yeewi jotaay bi ñu yëkkati jotaay bi yeneen jotaay ñu taxawaat ko incha allahu rabbi mooy ki nga xamante ni moo fi gàmmoo muy Serigne Amdi Khady Fall ak li ko jiitu sëñ Amdi Modou Mbenda di ñaan suñu borom doole ay ngërëmam waaye sëñ Amdi Khady mel na ne bi mooy première kii mu fi gàmmoo waaye mel na ne am na loolu lu muy defaat ci xolub murid yi ndax léegi yaa ngi tudd ay xéwal boo duggee fee ci ginnaaw gis mbana yañ fa teg xam nga ne kon kooku rek moo xam lan moo nekk ci joxe ñam kon nga dikka ñu ci sëñ Amdi Modou Mbenda bi mu fi gàmmoo ak sëñ Amdi Khady tey jii nga xam ne moo fi toog di jotaay maam Cheikh Ibra di ñaan suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko loolu lan lañ ci mën a jàngee. waaw jërëjëf mën nañoo wax rek ni Cheikh Ibra daa dellusiwaat Thiès borom Thiès daa ñëwaat Thiès ndax Serif moom teel na Kawsara ngi nii te bam fi bawoo la ko sëñ Amdi mi teel loolu ba sëñ Amdi Thiès daa bokk ci toolam yi gën a rëy yi muy liggéeyee yàlla Daaru Bayre ngi nii Kawsara ngi nii di penc kon tey muy Cheikh Ibra dellusiwaat fi laaxaar waa te niñ ko waxee rek xalifa Cheikh Ibra yëpp fii lañ doon gàmmoo di sàmmal Cheikh Ibra ndono loolu te loola ndeyum biir la rek ndax xam na ni leen fi mën a am sëñ Amdi itam bi mu toogee la ñëpp xam ni ajaa'iba dina am mooy kiimaan dina am ndax ay jëfam naka jekk saa bu masaana noppi loxo dem gémmiñ te
Cheikh Mamadou Bachir mu yor kàddu murid dafa waxoon sëñ Amdi Xadi nii am na loo xam ne fii ak nekkul woon Cheikh Ibra du ma ko sañ a wax te loolu sëñ Muntaxa ma ko wax mooy ni ko ku dul maam ëppoo ko cër ci yoon wi waaw ni ko loolu mënu ma ko war a wax ni ko mënu ko wax waaye lam ci jot a wax ne sëñ Muntaxa da ko wax ni ko sëñ Amdi Xadi Fall laa yéemu te boobu sax doonagul Cheikh Ibra ni ko dama ko yéemu li tax mooy mboolem liy maye lu baax lépp moo ngi ci te da cee boole lu teñ yëpp mooy nëbbu ni ko loolu mbëre ko man nee na kenn xamul foo mën a xool ngir raw ko ci yàlla nee na mu boole ci nag loo xam si nëbbu fi mu ne moom li gën kër Sëñ Muntaxa moo ko fay yóbbu te du taxaw ci buntu ba du booxante yaakaar naa sax bu dee ci du xibaaru sirru yaakaar naa bari na xalifa yoo xam si nekk nañ fi Sëñ Tuubaa mu leen yóbbul ab liggéeyam te mësta jëmm ak ñoom waaw ci zahir kon loolu xam na fi muy def fi mu doon te li ngay wax léegi muy itaamu taam da koo doon sax ci sërif ay mbagaan dafa yàgg Kawsara sërif liggéey bu mas a wootee maanaam nit ñëpp dañuy tànn dem dali ji ci wetam maanaam moom rek dana doy waxtaan maanaam sërif Asan dana waxtaan ci taxawaay waaye si ñoom ni mi bi mu ñëwee li ñuy tuddee si doxul iraada itam dafa feeñaat ci moom te loolu ginnaaw ki fi nekkal Sëñ Tuubaa koy seere loolu war nañ koo gëm soo demee Xelkom ndongo yi xam nañ ko njaareem xam nañ ko boo laajee weeru koor xam na Sëñ Amdi gàmm gi itam boo ko laajee xam na ko yàgg naa gàmm nekkul ni day xaar tey ba Cheikh Ibra rek moo tax yoonu gàmm mu xam na ko bu baax a baax te xam nga penc Kawsara penc mu mag la moom njabootu Serif Assane gi ak mboolem la fa aju ci ay seex ñu nekk fa daan ko màggal kon tey jii bu dellusiwaatee fii nag muy gàmm gu njëkk goo xam si mooy Cheikh Ibrahima Fall tey mbooleem rox yi aju Cheikh Ibra yëpp nekk ci loxoom xel yi day gën a dalaat ñu xam ni ak yokk am na te kenn ku nekk xam na ni jàmbaare téye yoon wi ndax bi fi sëñ Cheikh Jëmb Fall day jógee junniy xar la bàyyee kii bi dafa am sax ñoo xam ne neeñ alfu lim la bi ko sëñ Cheikh Jëmb day dox di dox ba yàgg mu def junniy xar gaa yi ni loolu maanaam kii la waaye bi sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbène ñëwee itam nit ñi dañoo xaal ndax lii des na mën a yokk am na ñoo xam ne bi sëñ Modou Aminta jógee rek danaa wax ni est-ce que dana am ku mën a wuutu sëñ Modou Aminta Fall waaye bi sëñ Cheikh Jëmb mu ñëwee xel yi da caa dal waaye sëñ Cheikh Jëmb bi fi bàyyi ko la mu def nga xam ne liggéey bi mu sumboon nit ñi nee nañ foofu la ñu gisee 100% mooy suuf 100 ciment 100 béton 100 liggéey bu muy liggéeyal Sëñ Tuubaa moom sëñ Cheikh Jëmb day assuré la ca gën lay def bi mu ñëwee sax ndogu yi dafa wax ne léegi nañ koy def ñamu Tuubaa maanaam nañ ko soppi nga xam ne loolu la def boole ci tabaski yi mu koy def nii mu koy def waaye ba mu fi jugee itam nit ñi dañoo wax ne yii sëñ Cheikh Jëmb moom ndax waaye ba sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbène ñëwee ba tey nit ñi dañoo yiimuwaat ndax fa mu fekkoon sëñ Cheikh Jëmb teg ko da ko fa yóbbu ndax xultu wa ay yaamis darat umusi wa fustu bil xaamusi fil xaamusi loola sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima da cee seddu waaye bi sëñ Amdi Xaadim mii itam nag ñëwee moom nga xam ni bi fi ku baax ki di bawoo muy sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbène dañ koo ñaanal ci nisfu Saabaan muy fukki fan ak juróom ci Saabaan weeru koor gi des fukki fan ak juróom am na ñoo xam si nee nañu bu Baay Faal yi deful ndogu yi itam kenn ne wax dara ndax diggante bi wàccaay xaju fi waaye sëñ Amdi bi mu ñëwee première kumte yi ni mu ko def loolu kiimaan la mooy gétt ga la fa nekkoon suñ bi def na ko noo xam ne gars yi wax ni gétt ga nangami naga fa des waaye Cheikh Ibra àdduna du ko raw day ànd ak àddina maanaam yeewaatal nañ ko ba xelam dal ba rendi nanu di rendi di locc di inxiraan ba koor gi jeex ñu dàq yóbbu te loolu fukki fan ak juróom daa mel loolu xaju fi woon ci waajtaay waaw kon loolu day wane rek ni Cheikh Ibra moom kun fayekoon a nekk fii lim na ut ci Sëñ Tuubaa kun fayekoon la waaye Cheikh Ibra lu muy xëcc kenn boof ci ba tax loola ñëwul amul maanaam lu mu ñoddi dana ñëw dafay wajal bi xidmatul haadil amin Sëñ Tuubaa moo koy wax mooy man sama ñoddi ak sama jañ liggéey gi may liggéey yonte bi la kon naka la war a doon liggéeykatam bi itam di Cheikh Ibra nga xam ne moom kenn du wente liggéeyal na Sëñ Tuubaa kon moom itam daf moom ak jalboom
ci xidmatul xayrul xadim la lu mu xëcc dana ñëw lu mu jañ dana dem kooku mooy Serigne Fall Babou Mouridina mooy tey suñu am di Xadi Fall mi nag yàlla na suñu borom yàggal ko fi te wér ko xanaa di sant rek waaw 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 dëgg la da ko waa kay da koo xam gu wér mooy li ñu waxaat léegi nee na bi mu ñëwaatee lay laaj doxalin wi ba wax ni cër bi nga xam si cërub Cheikh Ibra da koy sàmmloo suñ Cheikh Ngounda Fall mii di rakam Ngounda maam Saliou yàlla na fi yàgg lool te wér ne itam di laaj kër ga ndax néegu suñ Mortala ba ndax xam nga moom suñ Mortala lañ ko joxoon moo ko lépp moo tax sama baay Mortala rek lay wax moom la xam moom la ko Serif Assane joxoon ne di laaj ndax néegam baa nga fa ba léegi nga xam ni kon day wane ni miin na kër gi ndax bi muy wuutu Serif Assane nee nañu fii la jógee dem wuutu ci ko loolu rek day wane ni ñu ngi ci xurumatillahi pàkk bi faaw ma tëjee ko rek dafa am jëmm ju baax di nitu yàlla koy waxtaan man na maa bañ a tudd nag aw turam ndax nekkatul jamono waaye daa am bis ab taalibeem di ko jël ci mu gaare fii ci raay bi taalibe bi jël ko di xuus fii ci ëtt bi muy dox ndànk moom kilifa googu boot loxo yi bi ñu demee ba génn jëm nii wetu balaa be mu ni ko fii nga ma jaarale ku fi dëkkoon mu ni ko fii Cheikh Ibrahima fi dëkkoon mu ni ko wane ne ko ndax kuréelu malaayika yi sàmm barab bi dañoo fay fees del ni ko yow sax xaw nga leen xëpp suuf ndax ni ngay doxee daa gaaw waaye sama tinkam jooju nga yaakaar ne sama dox dafa yeex waaxu rek laa man waaye nag bi ñu accès ci xurum bi nii mu mel nii te xurum bi boo fi accès rek xam ne kii dafa am ku ko yàlla dencaloon fii ba aadama yi wàcc ci kaw suuf fekkoon na mu nekk pàkkub Cheikh Ibra kenn mësu koo moom Cheikh Ibra ko moom bi mu ñëwee itam mu mel ni mu mil te biñ ko jëndalee ba noppi nee na xasaa inu rahmati rabbi nee na magasin yi wërsëgu jaam yi ak seen yërmande xomb la ko tëj fii la tiim nee na fii nii la tiim wax ne jumaa ji niy liggéeyal sama sang ba day fii la kër gi daanu si xam nga nag soror ba Lamp Fall soror Lamp Fall mooy la ca sut fii la soror bi daanu see mooy daa wax rek fii Lamp Fall waaw ndax soror boobu amagul aw tur waaye waaw Cheikh Ibra daal mooy Thiès waaw xanaa sant bu baax tey gërëm Jazboul Mouride Kawsara Fall info ak mboolem ñi ngeen di àndal liggéey bi rek muy jumtukaayu Cheikh Ibra nga xam ni yéen ku bëgg a xam lan mooy ak Baye Fall bu dee kal na ko ci yéen du gis mukk lu mu yabee Cheikh Ibra Cheikh Ibra moom amul fu la góor di dabee amul waaye fu ko góor di yabee amul léegi nag coow lii rek moom dégg nga moo fi nekk waaye li wane na li mu rawee nit ñi ci diine wan na leen ko nit ñi mën nañ cee teg loxo te nag lu mu defal yàlla Cheikh Ibra du jeexalati ndax ginnaaw man jaa bil xasanati falahu asru amsaaliha Cheikh Ibra dootul jeexal bu dee benn bu mu def rek suñu borom fay ko fukk moom ay junni lay def kon ay millions faaw muy ñëw wala ay millions lay def faaw ay milliards di ñëw kon ñu ngi sant tey gërëm yéen ñii di wane nag li taaru murit di ay ndaw yu bëgg Cheikh Ibra fu ñu daje nag danaa leen joxaale kii bi may wax ni téeméeri ati Sëriñ Tuubaa màggal nañ ko 2023 téeméeri ati Cheikh Ibra ci biir suuf itam des ko war a màggal loolu nag dama bëgg maa ngi koy wax Jazboul Mouride di sëti Cheikh Ibra yi nga xam ne ñoo taxawu yoon wi ñu porté woo ko nit ñëpp jàppale leen ci amul wàlli jëm fenn ñu fexe wane téeméeri kii am te loolu la ñaan naa itam ñu ñëw def si ko fii Thiès ndax mooy deuxième ville du Sénégal te am na fi penc moo xam ni attan na centenaire bi centenaire Cheikh Ibra ci biir suuf ndax atum wam sa sin la Sëriñ Tuubaa demoon bi nu ñëwee ba kii bi 1445 moo ko doon mandargaal 1446 moo ko doon mandargaal waaye kon Cheikh Ibra itam ñetti at la ko Sëriñ Tuubaa jiitoo kon daanaka jege na mu ngi nii ñaari at mooy wàccaay wi 2025 lay war a doon mooy ati weer wi kon loolu itam ñëpp jàpp ci ñu def ay documentaire bindaat ay téere xool thèse yi am solo yi ñu bind ci Cheikh Ibra ñi man wàllu communication ñi man wàllu ñi am wàllu saqaafa culture ñi xam culture Baye Fall ñi xam wàllu histoire ak idéologie ci àdduna bi yëpp ñu jéem a jaay wala boog ñu jéem a may waa àddina lenn ci ngëneeli Cheikh Ibra ñi am finance itam def ko te tey Cheikh Ibra gis nga waa Canada diaspora bi talibé yi ñoom ñëpp léegi moom la ñu doon léegi ak Baye Fall bu njëkk nit ñi dañ ko daan mbamb waaye léegi kenn ku ne moom nga bëgg a doon politiciens yi yëpp ko kenn ku nekk boo bëggee sa kilifa gërëm la nga ne maay ab Baye Fallam kon léegi liñ doon jaay jar na waaw te ñoom bëgg ñoo doon kenn ñoom fi mu ne leen nit ñi di xuppeeg yëpp
dal na seen xel bu baax ñoom la taxaw na jug Cheikh Ibrahima tax a jug Baye Fall yi mooy neewoon na Sëñ Tuubaa sawara taxumaa jug àjjana taxumaa jug jëmmi yàlla jéem a tax a jug waaye Baye Fall itam loolu mooy seen mbir kon ñoom bëgguñoo doon kenn ndax dafa mel ne loolu ñëw ñu ci kenn wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waa kay jërë ngeen jëf mbokk yi si Moussa ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal suñu borom gën a yokk xam-xam bi te wéral ko ba nga yàgg a liggéeyal sëriñ bi sagub yoonu lislaam nga sagub yoonu murid nga waaye sagub yoonu Baye Fall nga ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax ci barkeb guddi gi muy guddi gàmmu gi ñu doon waxtaane te suñ borom tamit dëpp la kàttan ba nga mottali sa liggéey ci yoon wi kon mbokk yi lii lañ leen jëleeloon fii nga xam ne mooy Thiès fii ci Medina Fall ci guddi gàmmu ak ñu ànd koog si Moussa Gueye waaye ànd ak sëñ Mudlo ak Baye Cheikh Ndaw Laylan sëñ Ablaye sëñ Assane ak mburit yi nga xamante ni ñoo toog wax dëgg yàlla ñu ngi leen ci sant bu baax a baax ci jotaay bi di ñaan suñ borom defal ñu dégg ak topp ba ñu yàgg a waxtaanee baaxuk yonent bi waaye it Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina di santaat bu baax a baax di gërëm mbokk yi nga xam ne ñooñu doon seetaan di leen jox dig daje ci yeneen jotaay ci yoon wi wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kawsara Fall Info Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall ak yoonu murit Kawsara Fall Info seen wéttal bi wóor te leer